di leen ndokkeel ci àjjuma ji di leen ci ziyaara di leen balu àq di leen baal àq di amaat yéene bu sell pour ànd ak yéen ci jotaay bi tey nag ci kàttanu yàlla ak coobareem ñoo ngi fas yéene ànd ak yéen ci tomb waxtaan boo xam ne yitteel na réew mi yitteel na jamono muy lu aju ci wàllu daara yi mu nekk coow loo xam ne ñi ngi koy reetaat daanaka lu mat fukki fan ak juróom te ñun ñi koy reeteet yépp amuñ ngànt war cee toog waxtaan ci ndax nañ ko def dina nañ ko wax a koy jëkk loolu nag moo waral tey ñu fas yéene waxtaanee ci daaray alquran yi démb ak tey maanaam méthode bi ñu doon doxal démb ndax walaabal na continuer tey bu fekkee walaabalu timit lu walaabal pour nekk fi loolu nag yàlla dogal bi ñu ko bëggee waxtaanee ñu fas yéene jàngatee ko ndax li ñuy tuddee wàllu yar ci xeetu yar yépp ak wàllu mbugal xale ba mu dem ba yegg ci jéng ko ndax loolu ci njàngaleem alquran la bokk wala maanaam ci tërinu daara la bokk bu fekkee ci la bokk suñ gan yi danañ ñuy wax waaw bu ci bokku tim danañuy wax bokk ci ñaareel bi kan mooy responsabilité maanaam li xew ci daara yi tey kan mooy responsable ndax dafay nekk responsable boo xam ne dañ koy teg ci doq état wala dafay nekk responsable partagé dañ koy séddandikoo diggante état waajur yi ak société bi loolu it bëgg nañ ci ak leeral ñetteel bi lan mooy doon solution comme coow am na bu ñëpp waxee ba géex nag war nañ indi solution lii lañ fas yéene waxtaanee yàlla dogal ñu dalal ci ay borom xam-xam ak i gëstukat ki jiitu ci ñooñu mooy Abdou Aziz Bousso di conseiller religieux ci ministère de la femme et des genres sarse école coranique moom ngeen jàkkaarloo ni egsi na ci jotaay bi ñu ngi koy dalal jàmm ñu ngi koy dalal di ko masawu ci coono déplacement bi dalal ci ku ñuy tuddee Rawul Latif di ko xam ne mooy président CONAF bu Sénégal moom it yegsi na moom ngeen jàkkaarloo ci jotaay bi ñu ngi koy dalal jàmm dalal ci imam Abibou Ndiaye jógee ko ba Kañmoor di jàngkat daara bu yore daara it ñu ngi koy dalal jàmm di ko masawu ci coono déplacement bi dalal ci it suñu jigéen soxna Nafissatou Ba ka jàngalekat ECAT Cheikh Anta Diop yegsi na ci jotaay bi ñu ngi koy dalal di ziyaare it suñ mbokk yi nga xam ne mbaaxaleen ñor ñu ànd ak ab tey bu Njaay jógee ko ba kañ ñor ñëw it ñu ngi leen dalal jàmm di leen masawu ci coono bi kon lii mooy waxtaan wi ñu bëgg a waxtaanee tey mu mel ni ñun ñuy toog di ko waxtaanee amuñ ngànt wax liñ bëgg a wax ñi ñuy seetaan it amuñ ngànt d'accord ak ñun wala ñàkk d'accord ak ñun ndax lu ne cutt na jonn moo koy def dafa am loo xam ne dañ koo bokk te mënuñ ko séddoo muy réew mi ñoo ko bokk mënuñ ko séddoo daara ñoo ko bokk mënuñ ko séddoo buñ demee nag ba rëq-rëq am wala ba am luñ gis luñ jàppatoon ne demeewul nii kenn amul ngànt ñu war cee toog waxtaan loolu moo indi jotaay bi Abdou Aziz yow ci yow la ñu day la jotaay bi ndax yaa fi teewal ministère bi yaa fi teewal it yow lañ sarse it programme daara yi coow xew na mbomb xew na tuuma jóg na ci daara yi gannaaw boo xamee ne am na sëriñ daara bu doon jàngale fële ca Njaañ jéng ay taalubeem ba mujj ci loxo yi yoon ñu téye ko ay fan mujj nañ ko libéré alhamdulilah ñu ngi koy ñaan yàlla tawfiix yàlla na nekk ca ngatam ci moom ndax parfois ndog danay dal nit fekk mu gën ci moom alquran danañ ko wax yàlla na fekk mu gën ci moom ndax li xew nii tey te ñu ne jéng taalibe yi moo ko andi ndax daara yar ci la bokk bu ñu waxee yar nag yëkkati yar duma ci la bokk len ak façon xeeti yar yëpp jéng ci daara la bokk démb ak tey noo koy jàngate waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu sunu mbokk yi ñu dajal fii di leen ziara ci bis bu tedd bi di ziara mbokk bi nga xam ne moo ñu invité waaye di nuyu sunu ay kilifa madame la ministre Ndeye Saly Diop ministre de la femme du genre de la protection de l'enfant waaye nuyu tamit sunu directeur monsieur Niokho Baye Diouf nga xam ne moom moo amee direction boobu waaye nuyu tamit sunu kilifa te tariqa yi sa xalif généraux yi ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp macha allah nuyu tamit sunu magi imam yi ñu nekkal di imam Malick Sy ak imam Babacar Ndiaye nga xam ne ñoom la ñu nekkal ci sunu juma nuyu Sénégal yëpp di kontaan trop ci invitation bi nga xam ne moom la ñu invité di wax ci li nga xam ne moom mooy sunu liggéey muy daara nag dafay yàgg Sénégal historiens yi ci bëri wax nañu ne am na 1000 ans ñenn ñi ne 800 ans am na ko ñenn ñi ne am na 400 ans donc kon wuute am na ci waaye li wóor rek mooy daara yàgg na fi moo fi jiitu école bi ñuy wax école française lu yàgg bu fekkante ne dama ciy indi preuve sax dama ciy indi rek
daara ji ñuy wax daara de Pire nga xamante ne dañuy wax ne 1661 lañ ko implanté ak daara yu bëri ju mën a tudd ku mel ne daara de Kokki daara de Jaamal daara de Ngàcci Nawde fi nga xam ne moom sama boy jur moo fa nekkoon alors que fa la jàngee daara Sokone daara Ndar daara yu bëri mën nañu tudd pour wane ne daara lu fi yàgg la li sëriñ bi wax nag def naa ne li ñu laaj moo di ne mbirum jéng bi def naa ne waaw jéng moom yàgg na ci daara ala kulli xaalin moom moo daara ñoo ànd ba tey ji ñu nekk defe naa ne nag bu fekkente ñun suñu étude dañu gis ne am na ñaati xeetu wala ñetti xeetu daara yoo xamante ne moom la ñu mën a trouver mooy daara bi nga xam ne dafay jéng ak daara bi nga xam ne du jéng ndax am na daara yoo xam ne mosuñu jéng mais am na daara yoo xamante ne dañ daan jéng am na yoo xam ne dañ daan jéng ba ci yàgg ñu bàyyi ko parce que fi jamono toll kon ñetti daara yooyu la ñu gis danañ ci ñëwaat nag xam naa ne mais jéng bi rek la ñu bëgg a wax jéng yàgg na ci daara waaye jàpp nañ ne fi jamono toll léegi alors que kenn waratu ko mën a def ndax yoon daf koy aaye ndax sunu réew dafa am ay charte yoo xamante ne daf ko signé yoo xamante ne bu ko xasee signé rek ñëpp ci la ñu bokk ñëpp lay concerné kon fi jamono toll wax dëgg yàlla kenn waratu koo def li nga xam ne xew na nag ñun bi mu amee suñu ministre daf ñu yebal ñu dem fa def état de lieu xool waaye ñun sunu liggéey bokkul ci téye nit wala juge nit ñun li ñu kii rek mooy xale bi ndax xale lañ ñu dénk ñun li taxoon ñu jóg dem rek mooy xool xale yi ni ñu tëddee ni ñuy dundee bi ñu demee tamit fekk nañ fa jàmm macha allah fekk fa daara ju mag daara joo xamante dëgg bu dee norme daara rek ma nga fa ci yaatuwaay ci aération te nañuy jànge parce que man consulté naa sax li ñuy bind ak ni ñu koy bindee ak écriture nga xamante ne vraiment calligraphique bu rafet la ak système njàngam nga xamante ne da ngay gis fee groupe bu ci nekk am na ñu lay gérer bi ñu duggee ci seen néegu sëriñ bi sax gis nañ ne fekk nañ fa lu mat fukki kaamil ak ñaar yoo xamante ne ña fay jàng ñoo ko bind kon damay jàpp man personnellement ne daara dëgg la ndog nag am na moo tax ñun dañoo jàpp ne juum dafa am ndax lu toll ci ñetti téeméer taalibe defe naa ne war nañ fa nekk alors que ñu jëng ci defe naa juróomi nit defe naa ne bi ñu laajee tamit ñoom bi ñu waxee dañu wax ne xamuñu ko woon ñu jàpp ne tamit ci jamono bi ñu toll am na ñoo xamante ne xamuñ lu xew ci Sénégal am na ñoo xamante ne xamuñ lu am na ñoo xamuñ ne amuñu portable duñu sax te duñu seetaan télé xamuñ lu xew kon ñun ba ñu fay jógee ci suñu rapport dañu jàpp ne dafa def erreur erreur nag est émis comme ni koy ñëpp di waxee waaye nag li ñu mën a tënk daal mooy daara moom ak jéng lañ ko mos a xamee yàgg na fi waaye nag àgg nañ ci jamono joo xamante ne wax dëgg yàlla war naa mën a jeex complètement ci réew mi parce que àdduna dafay changé borom xam-xam yi dañuy wax ne taduuru kama taduuru zaman da ngay changé ni jamono yi changé loolu defe naa ne borom xam-xam yëpp d' accord nañ tey Abdou Aziz bu ma la déggee mel na ni d' accord nga ne démb daara bi muy dox dafa àndoon ak jéng mu doon méthode wala mu doon aada la joo xam ne mën nañ jàppale alquran di wax ne inna wajadna abaana ala ummatin wa inna ala asari muqtadoona dañoo fekkoon suñ bàyyi di def li ñu di ko def mu mel ne dañoo fekkoon bàyyi forma daara dugal ci jéng ñu bàyyi ko noona mu nekk aada ci daara bon tudd nga fi ay daara yu bari du ma del seet ci loolu mais laaj bi ma bëgg a laaj yow comme yaa nekk foofu ñu chargé la wàllu daara yi ndax gisul leen raq-raq bi mu amee dana am waaraami tuuma yu leen joxoñ lu tax ñu ne am waaraama tuuma yu leen joxoñ waroon ngeen wër daara yi xamal leen na leen Sénégal jamono bii muy toll tey dafa wuuteeg jamono bi suñuy maam doon démb dañoo am ay mbir yoo xam ne dañ koo signé par international ñu bëgg yéen borom daara yi ngeen moytu ko te tudd nga fi léegi am na daara yoo xam ne amul ci daara si am nit ñoo xam ne duñ seetaan télé duñ oote téléphone bu suñ daara boobu bokkee ci ñooña nag seetaanu télé wootewu téléphone xamul lan la Sénégal ratifié ban ngant lay am ci loolu waaw ñun ci suñu liggéey mooy information sensibilisation bokk na ci mais daara Sénégal dañoo bëri ba jaaxal na ñun ndax loolu ñuy tubaab di tuddee cartographie ñun ñu ngi ciy liggéey cartographie mooy lan mooy fu daara nekk rek ñu taxaw fa xam ñaata xale ñoo fay jàng ci góor ci jigéen ak borom daara ja ak naka la ñuy dundee loolu la ñuy wax cartographie ñu ngi ciy liggéey mais pareegul ndax il faut ñu xam ne daara yi mu ëpp école primaire yi ci Sénégal ndax koñ boo dem rek da nga fa fekk juróom benn daara wala fukki daara am na yoo xam ne sax ay fanweeru daara ngay fekk ci benn koñ te loolu suñu liggéey ñoo ngi ciy def kon ñun ñoo ngi ci sensibilisation boobu pour nit ñi xam fi àdduna tollu tey waaye nag dajalaguñ lépp wax dëgg yàlla
jërëjëf Abdoul Aziz kon buñ la déggee mel na ni yéen a ngi seq ay jéego pour leeral fi Sénégal toll ak fi àddina toll ak ku yore daara yi noo war a doxee mais bari daara yi moo tax yeggagu leen ci ñenn ñi. ma ñëw ci monsieur Raoul yow yaa jiite CONAF mu mel ni ONG ngeen di liggéey ci réew mi bokk ci réew mi it lépp lu ñuy def pour réew mi avancé am ngeen ca xalaat am ca loxo daara yi li xew tey ci daara yi Njaañ Njële muy jéng taalibe ñu doon laaj ndax Abdou Aziz saxal na ne moom ci daara la bokk démb yow nooy jàngateel yar boo xam ne jéng lañ ko tuddee ci daara yow noo ko jàngatee. waaw damay nuyu téléspectateur DTV di nuyu itam ñoo bokkal plateau yi parce que dañu nekk di waxtaan ci sujet bu am importance. am na lépp loo xam ne dafa am lëkkaloo ak diine dafa am solo ci réew mi mel ni Sénégal. boo xam ni presque 99% population bi ay jullit lañ kon day wane ni kon diine mooy fondement wu Sénégal ci loolu ñu ni tey bu ñuy wax xale di wax jàngum diine di wax jëng ma ni jëng amul fenn fu ñu ko wax ci diine jàngalkat alxuraan yëpp a ngi toog na ma kenn woon fenn ci alxuraanul karim ku ñu wax ne ñu jëng ni pour mu jàng diine na ma ko kenn woon rek yoon ma ni fii la ñu wax ci alxuraanul karim na ñu jëng nit pour mu jàng diine beneen bi ci topp donc mooy jàngalim diine yàlla moo ko sellal nit ku nekk war ngaa mën a jàng sa diine ci anam ya gën ci anam te seetlu nañu nit bu fekkee dañuy jàngal nit dafa am ay anam yoo xam ni moom la ñu teg pour xale bi mën a jàng diineem anam yooyu nag mooy li ci njëkk mooy cadre bi xam ni xale fa la war a jàng diine léegi dégg nañu imam wax ni dem nañ fa mais cadre bi nekk na cadre bu favorable dem nañ fa gis nañ ni façon njàngale ba nekk na njàngale bu baax ñu ni kon lan mooy problème bi bu fekkee ni man damay jàngale am lu ñuy wax pédagogie parce que njàngale itam dafa laaj pédagogie képp kuy jàngale ak njàngale moo mën ci def dafa war a ànd ak pédagogie mooy nga mokkal la ngay jàngal nga xam na nga koy jàngal ci anam nga koy jàngale beneen bi ci topp nag mooy su fekkee ne damay jàngal nit ba seetlu ni moom mii li ma koy jàngal duggul ci bopp bi wala mu boole ci lu ci bokkul maanaam yenn saa yi ñu gis xale boo xam ne day indi ay tànk lu ñuy wax tànk bukki buñ ko waxee jàngal du jàng normalement ñu ni kooku naka lañ ko war a yare mën nañ koo yar parce que diine dafa wax nañu yar doomu aadama yi nit ko boo koy jàngal da nga koy yar mais naka lañ koy yare mais est-ce que yar bi mooy jëlit jëng ko man yaakaaruma ni jëng mooy li nga xam ne mooy régler problème bi beneen bi ci topp am solo mooy sëriñ bi ci boppam dañ ko sant ni defal ma lii ndax waajur moo ñëw mooy jël li ñuy jënge doom loolu moo grave ci mbir mi sëriñ bi jëlul responsabilité wut lu ñuy jënge xale waajur moo jóge fële wut indi li jëngal ma sama doom mais man man su fekkee damay jàngale nit ñi ma ñëwal jëngal ma sama doom man ko jëngal ko sa bopp man diine laay jàngale kenn santu ma may jëng doomu aadama li ma bëgg mooy nit ñi mokkal alxuraanu karim nit ñi mën a jëfi seen diine kon donc di wax ni jëng bokk ci diine ku ko ci mën ci def itam dangaa def li nga bëgg a def rek mais bu mën ngaa jàngale te doo jëng kenn mosoo gis ci benn daara bu mag ci Sénégal nañu wër leen daara yi nekk ci Sénégal yëpp yu mag yi nga tudd daara Sëriñ Saaliw Mbàkke bañ na ba kenn doolal xale ci wetam xam nga kooku du jëng kenn te xale yi dañuy jàng seen diine normalement nga dem Tivaouane pareil nga dem Cambérène ak Yoff pareil nga dem Kaolack pareil nga dem Ndiassane pareil nga dem Pire pareil kon donc ñëpp a ngi jàngale diine te kenn du jëng kenn kon jëng pour man bokkul ci diine bu ñu bëggee xale jàng nañ leen jàngale ci anam yi gën ci ñoom mooy fexe ba am pédagogie bu ñu jàngale parce que dóor arme faible yi la kuy dóor kuy sàgg kuy jëng arme faible la pour man monsieur Raoul man am na lu ma bëggoon nga leeralal ma ko leeralal ñi lay seetaan parce que boo dàqee ne jéng bokkul ci daara te li daara sosoo ñi xam ko man ak yow wala bokk ñi fi toog ñi gën a bëri jàpp nañ ne daaray Sénégal ba Sénégal cosaane ba saa si may wax ak yow daara yi mag yi fi mos a nekk yëpp élève daana ci jàng ñi di ko jéng mais ban élève la ñuy jéng nag ban
du élève bu bañ a jàng du ko du élève bi ñuy jéng mooy élève boo xam ne dafa day tëb bëgg a daw dem ñu jéng ko ci ay tànkam pour mu bañ a dem maanaam façon sanction la woon ci liñ xamoon ci daara yu jëkk ji ko daa def defuñ ko woon pour torturer xale bi defuñ ko pour ñàkkal ko worma dañ ko doon def pour ne xale bi suñ tëyee ay tànkam dana toog jàng leçon yi man loolu laa xamoon bon léegi ne yow bi nga ko dàqee ma am ñi am daara joo xam ne tey ju mel ni daaray njañ jooja masalan am na fa élèves yoo xam ne ña ngay jàng ñii nangu ñoo jàng dañoo bëgg di daw seen waajur ñëw jox ko ne ko jéngal ñi d'accord ci jéng bi ban solution nga koy jox pour élève bi toog jàng waaw xam nga moom laa wax pédagogie xam nga jàngale dafa am pédagogie xam nga nit ku nekk ak façon bañ koy jàngale xam nga xale bi dem ba am xelu ni damay daw kooku déjà am na lu mu teg pour wax ni buggumaa jàng damay daw dañoo xam ni jàngum diine obligation la pour doomu jullit jàngum diine obligation la pour doomu jullit da nga war a jàng sa diine mais ki nga xam ne mooy jàngale nag mooy am ay feemam nit ki mooy am say feem xale bi mën nga koy naxtaan di ko naxtaan ba mu fekk si la ci li nga bëgg te doo ko jëng sëñ bi xale bi mën nga koo naxtaan ba fekk si la ci li nga bëgg te doo ko jëng mu jàng ndax jàppoon na jaar na ci méthode yooyu baag si ci daal jéng waaye li fës tey xam nga li fës tey mooy jéng bi waaw dégg man xam nga li ma laaj tontoo ko dama ne ban solution nga koy jox moom fi ne boo ko dàqalee jéng pédagogie laa wax mooy naxtaan xam nga wolof dañu nit ku nekk am nga ci loo koy nax ba nga fekk si la ci li nga bëgg xam nga ne su ma bëggee mu jàng mokkal am na loo xam ne su ma koy doxalee ak moom étape par étape mooy pédagogie loo tax ñuy jàngale pédagogie ci njàngale loo tax du ku mu neex nga nekk jàngalkatu alxuraan du ku mu neex sëñ bi nga nekk jàngalkatu alxuraan jàngalkatu alxuraan ku am pédagogie la war a nekk ku am dal la war a nekk ku am xam-xam la war a nekk itam jërëjëf kon rawal bu ñu la déggee mooy dafa laaj pédagogie xaw ma nag yow la nga tuddee pédagogie moom la jàngalekat alxuraan tuddee yëpp déet parce que jàpp naa ne du ngeen bokk déggin ndax yow mën nga tuddee lii ne mooy doon pédagogie bi ñu war a def ci daara alxuraan borom daara yi duñ ci d'accord mais dañu dellu si at ci ak lu mënti xew inchallah imam tey gannaaw bu ñu la nuyoo balu la àq daral la jaar gannaaw boo dégloo suñu ñaari mbokk yi ñu jox la même question bi ndax li ñuy tuddee jéng ak yar ci daara la bokk démb ak tey waaw aouzu billahi min asheytaan irajim bismillahi arrahmani irrahim اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة شيخي أحضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنصرة تأتي لنا بسفر ñu ngi nuyu yëpp di jiital ci nuyoo bi yow mi nga xam ne yaay sababu suñu jotaay fii ndax it li olof di wax ne ku wal mburu tudd dëkk wa ma fuddila al arjaau illa li rijaliha wa illa fala fadlun ala turbin fala fadlun li turbin ala turbin kon ñu ngi lay nuyu bu baax ci sababu suñu jotaay bi nga def fii di nuyu kilifa gu mag gi muy kilifa ak kër gi di nuyu naataango yi nga xam ne ñu ngi toog ak ñoom di rafetlu toog biñ toog ak ñoom ak rafetlu seen xam-xam kenn ku nekk ñu lay jox suñu loxo te tibbee ko ci suñu xol di nuyu kilifa yi ànd ak ñun muy Cheikh Mouhamadul Mansour Male Cheikh Mouhamad Nour ak Cheikh Habib sama toomaa mi ci sama ginnaaw di nuyu mbooleem jullit ñëpp nag di ñëw ci question bi nga laaj xam naa di ànd ak suma mbokk mi ci li mu wax mooy daara moog jéng a ànd maanaam loolu moom dama ciy ànd ak moom 100% mooy bañ xamee daara di daara ba fii ñu toog man ak yéen moog jéng a ànd ndax li tax bañ xamee daara ba daara di daara mooy dinaa joxe anecdote man damay génn Sénégal ndax Sénégal diine yàggu fi fu diine yàggut nag daara mënu faa yàgg waaye bu ñu demee ci maanaam fi nga xam ne fa la sosoo muy diggante ñaari dëkk diggante Makka ak Madina nga xam ne fa la lislaam solo muy daara yoo xam ne dañ doon wax ne yii dañoo nekk ci Makka yii nekk Madina foofa la jéng commencé dinaa la joxit ay référence dafa am benn borom xam-xam bu ñuy tuddee Abdullahi ibnu Duhaysin borom xam-xam bu mag la mu bind benn téere boo xam ne daf ko tuddee al-Katakib dégg nga fil aramayni as-sarifayni maanaam li ñuy tuddee ay daara ci diggante ñaari xurum yi mooy diggante Makka ak Medina boo demee ci paas 49 paas 50 ñaari paas yooyu kese boo liiree téere bi di nga ci fekk li may wax mu wax ne maanaam ci jamono boobu dañ doon jéng ay xale parce que ku dajale ab société te daara il faut ñu xam ne monde boppam la loolu moo tax boo ciy laaj da nga ciy laaj ki ko xam nga li alquran di wax ne fasalu ahla dikri in kuntum la taalamuun sooy laaj da ngay laaj ki xam
mais ku xamut lan mooy daara xamut lan la ñuy dund ci daara nga laaj ku yëfu daara du la tontu yaakaar naa pour nga laaj da ngay laaj ki nga xam ne moom moo xam su ko defee mu mën laa tontu daara dafa am ñu fa daje ñoo xam ne dafa am luñ bëgg am sarta yuñ fa teg lañ bëgg mooy ku nekk ci daara jii da nga mokkal alquran loolu mooy loolu mooy bëgg-bëgg bi mooy xaaye bi ñu bëgg da nga am yar ak teggiin loolu mooy xaaye bi ñu bëgg da nga nekk ku amal njëriñ société bi ëllëg loolu mooy xaaye bi ñu bëgg di nga nekk koo xam ne di nga am xam sa diina loolu mooy xaaye bi ñu bëgg la ñuy bañ mooy bugguñ nga génn ëllëg bokk ci ñi ñuy jéng di leen dugal ci kaso bi bugguñ nga génn ëllëg bokk ci ñuy dox ci société bi di yàq bugguñ nga génn ëllëg bokk ci ñiy toog ci plateau wala feneen ñu leen di laaj ci seen diina te duñ ko xam liñ bëgg mooy nga xam d'abord bëgg biñ bëgg nga xam nag loolu moo tax faaw ñu teg lu ñuy tuddee mbugal moo xam ne ku uute ak sarta yi lii lañ lay teg te nag lu ñuy tuddee mbugal ci lislaam maanaam mbugal yi lislaam teg mooy uquba yi lislaam teg ñett la dafa am bu ñuy tuddee xiyaas am bu ñuy tuddee add am bu ñuy tuddee taazir léegi nag bi ñuy tuddee xiyaas xam nañ ko bi ñuy tuddee add xam nañ ko mooy ñu ne ku njaalo nañ la dóor téeméeri yar ku sàcc nañ dagg sa loxo loolu la ñuy tuddee maanaam add ku naan sàngara nañ la dóor ñeen fukki yar bi Seydina Omar ñëwee yokk ko juróom-ñett fukki yar ku xas nit ki nañ la dóor juróom-ñett fukki yar léegi loolu mooy xadd yi nga xam ne l'islam daf koo teg ñu xam ko léegi nag mu andi beneen bunt boo xam ne daf koo ubbi ñu tuddee ko taazir nag mooy li nga xam ne juróom-benn ñoo koy def mooy qaadi dana ko def mooy xakim ki ñuy wax xakim dana ko def ki ñuy wax jëkkër dana ko def ci jabaram ki ñuy wax baay dana ko def ci doomam ki ñuy wax sëriñ buy jàngale dana ko def ci taalibeem kon ci bunt boobu la ñuy ñëw sukkandiku ci ñun ne dóor yi taalibe bi ñiy dóor taalibe bi ak mbugal bi ñu koy mbugal ngir bu defee ab tooñaange wala ab jéggi dayo loola lislaam moo ko rëddal mbur mu war fee jaar mboolem fuqaha yi d'accord nañ ci benn léegi ma ñëw ci date boo xam ne année yaakaar naa 1744 1744 ci Saoudia xam nga loolu yàgg na ay 17e siècle 18e siècle loolu xam nga du léegi daara yi fa nekkoon dañ ko doon def nga xam ne jamono boobu mooy liñ doon tuddee maanaam nguur ak Saoudia gu njëkk gi nga xam ne ñaar ñoo ko fondé woon mooy Abdul Wahab ak Muhammad ibn Abdul Wahab ak Muhammad Saoud ñoom ñaar ñoo lënkalante woon am ay mbir yuñ teg ba d'accord ci loolu ñu tënk muy seen nguur gu njëkk gi seen dawla ñaareel bi nga xam ne Turki ibn Abdullahi moom moo ko fondé mu nekk yaakaar naa 1718 dégg nga 1818 ba 1891 nguur gi daanu léegi mu taxawaat beneen forme bu bees 1891 ba 1902 kon yaakaar naa ne gannaaw si gi nag ci la mamlakatu Arabie Saoudia ci lañ taxawal seen lifin boobu noonu ba jamono boobu ci la docteur Abdou Latif di wax ne jamono boobu jéng ngi am ba ci 13e siècle alhijriya nekk 19e siècle maanaam ci li nga xam ne moom mooy miladiya kon jéng yàgg na fi am na beneen jigéen bu ñuy wax docteur Fatima Mouhamad Hassan al Mubaraki nga xam ne ustaaza la woon jàngalekat la woon ci kulliyatul ulum wa dirasatil insaniya ci ci jaamia Abdourahman ibnu Faysal moom itamit mu bind téere bi mu tuddee al mu'tazab ci maanaam ci tuddee ko téere boo xam ne dafay jàngale ci jéng ak mbugal yi nga xam ne li ñu tuddee onfu yi nga xam ne daf doon am ci jamono yi maanaam 13e siècle nan la doon defee mooy dañuy jël benn kii bant da gas ko ba mu nekk pax nga xam ne tànk xale bi dina fi xaj ñu gas beneen bi ba mu nekk pax tànk xale bi dina fi xaj ñu takkalante ñaari bant yi ba nga xam ne waa ji du mun a dem ñu jël tànk bi dugal ci jël tànk bi dugal ci dal di ko bës teg suñuy dóor xale bi du daw xale bi su bañee jàng dañ ko pini liñ bëgg mu def ko teggiñ biñ bëgg mu am ko suñ demee ba mu tegeewaat ci normal ñu génneewaat teg kon nga gis ne loolu yàgg na fi léegi nag loolu ñu doon def lan moo tax ñu koy def mooy yar nit ki yaakaar naa ne yéen da ngeen war a ànd ak niti daara yi ci li ñuy def ngeen wutal leen solution mais pas ngeen di leen attaqué di leen wax lii ngeen def war leen koy def. parce que non may ma tuuti xam nga dafa am ñaari baat
bësal sa baaraam foofu dafa am ñaari baat li ñuy tuddee at ta'dib ak adab adab mooy lan mooy yar lan lay junji mooy ku am jikko bu rafet jikko yu sell jikko yu baax kooku du yàq ci société bi kooku kaso soxlawu ko kooku faalewut nu mu tuddati gendarme buy dox ci mbedd di wër affaire de sécurité parce que moom sécurité la ci boppam parce que pare na ci boppam loolu tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla yaree am na ñu ne xadis bi wérut addabani rabbi fa ahsana ta'dibi waaye ala kulli xaalin yàllaa ko yaral boppam maanaam mi wér na waaw maanaam bi wér na wa innaka la ala xuluqin azim yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sayyidatuna Aïsa ñu laaj ko kuy yonent bi mu ne kaana qur'aanan yamsi ala al ardi alquran bu doon dox ci suuf la lan moo ko may mooy teggin kon alquran dafa ànd ak yar kon jàngalekati alquran bi dafa war a yaraale il faut ngeen bàyyi xel loolu jàngalekati alquran bi pour nit ki am alquran la mais pour mu yar la léegi nag ñu tuddee ta'dib mooy lan mooy fexe ba wasiila la boo xam ne dafay jotale nit ki ci mu am adab léegi nag loolu amul fu ko lislaam tënk laaj nga léegi benn laaj boo daa jàngkati daara yi mënuñ laa jox fu alquran wax ne yaakaar naa su ma juumul mënuñ laa jox fu alquran wax ne jéng am na ah kañ yow yaa ko xamul c'est-à-dire mënuloo maa wax fan la yàlla tuddi julli tisbaar ne waxtu wi lañ ko julli fan la yàlla julli suba ne waxtu wi fan la yàlla julli timis ne waxtu wi fan la yàlla tuddee ci njàpp ne soo koy def lii fii ngay njëkkee commencé fii ba mu jeex la ci yàlla tudd bëri na loolu yëpp mënoo koo tudd mais alquranul karim dafa am benn këllima boo xam ne dafa laxasu lu bare mais soo doonul ku xam alquran dëgg mënoo koo xam nga lan moo tax wax naa ko léegi ci biti wa qadru kulli mri'in maa kaana yaxsinuhu nit ku nekk li nga xam ci lañ lay natt yàlla dafa wax ci alquran ne walladina yusuuna almuminin walmuminat bi gayri maktasabu ñi nga xam ne dañuy mbugal julit bu góor wala julit bu jigéen ci lu dul liñ fàggu faqad ya'tamalu buhtaanan mubin léegi nag bi gayri maktasabu waaw léegi su fekkee waa ji moo ko fàggu nag li tax ñu koy dóor moo ko fàggu li tax ñu jéng ko moo ko fàggu nga ne ma fan la ko fàggoo ma ne la nañu dem ci baabu taxsir bu ñu demee ci baabu taxsir taalibe bi nga xam ne dafa def ab jombe wala ku dul taalibe te it l'islam tegut ak xadd maanaam yeggut ci mu nekk xadd bu ñu ko war a mbugalee xale bi dem njaalu ji amul 18 ans xam nga ne kenn war koo dóor téeméer yan xale bi dem sàcc amul 18 ans kenn warta dagg loxoom mais kooku dañ koy bàyyi ci société bi mu kon ni di ko def déedéet kooku fan la ñuy taxaw ba atte ko est-ce que yéen provaré ngeen xale boobu fu ñuy taxaw ba atte ko comme xale bi kenn sañu koo dóor kenn sañu koo tëj loolu ngeen wax parce que dóor ak tëj ci àqam la mais xale bi moom dafa violé maanaam li nga xam ne moom mooy loi léegi xale boobu lan ngeen ko préparé imam Taïb ma duñ la déggee mel na ni leeral nga ne am nga tegtal yi wane ne xale war nañ ko jéng joxe nga ci bindkat bu ci bind ci Arabie Saoudite defe naa Abdullahi ibnu Dahis nga wax ci alkataati nga def ne boo demee ci paas 49 50 da nga ca fekk luñ mel ci lu wér joxe nga it ne état saoudien bu njëkk ba 1744 doon nañ ko jëfandikoo waaye ba 1818 ba 1891 moom mel ni loolu yëpp wane nga ni docteur Fatima di jàngalekat moom it firndeel na luñ mel ci xeeti sanction yu ñu daa def yoo xam ne dañ leen di gase gase moom defe naa kuy taalibe daal sax xam nga ko dañ daa gase ñaari taalibe ci àll bi wala bokk ku daar daa xam nga luy gase bon loolu mel na ni Fatima bu ko waxee fekk nañu ñun réew mi dañ daa gase bon mel na ni kon bu ñu la déggee andi nga lay yoo joxe wuute nga ak mbokk mi rawul ci ne li mu waxoon ne kenn mënta indi texte bu ko wane andi nga texte ne lii la alquran junj ne lii mooy jéng kon mel na ni loolu mooy sa lay mais li ma bëgg a laaj bu ma dégg mbokk mi rawul li mu wax moom bi ma ko laajee solution pour ñu ñàkk a jàng ñu ñàkk a jéng dafa wane ne wàllu njàngale du moo laaj pétago ndax jàngalekat yi dañoo amul méthode bu ñu war a jàngalee boo xam ne ba mën nañ ko def bi xaddi nasar ñu bañ a doon ñu bañ a jëng kañ merci waaye may ma tuuti bi tey dafa am beneen Ibnu Abbas dama la ko fàttee jox parce que damay ñëw ci sunna boo ñëwee ci alquran da ngay ñëw ci sunna gis nga ñaar ñun duñ tàqale ko yenentu bi nee ne alquran ak sunna duñ tàqale ko Ibnu Abbas xam nga ko yaakaar naa ne su ma juumul parce que bu dee jàngkat nga yenentu bi ko tuddee woon ibrul umma mooy koo xam ne mooy fóodee xet wi kenn maanaam dëgëreem ci xam-xam kenn du ko weerante dafa amoon benn jaamam taalibeem bu ñuy wax Ikrama ci sababu jàngal gu mu ko daan jàngal te lii ma lay wax boo demee ci tabaqaatu ibnu Saadin defe naa ci page 219 ci page 219 ci juz 5 da nga fekk lii ma lay wax moom moo nettalil boppam ne Ibnu Abbas daan na ma dóor ci jàng daan jël buum
wala jéng di ko takk samay tànk jéng laa wax de yadaul kubla fii rijli maanaam mooy jéng baatam jéng bi nga bañ ngir lan li yuallimuni al quran wa yuallimuni as sunna ngir di ma xamal al quran ak sunna kon soo waxee ne loolu amut ci diina yaakaar naa loolu moom njuumte la boo xam ne war nga koo rectifier wala nga indiwaat ak leeral solution bi nga xam ne laaj nga ko man lu mën a nekk la mais lan moo tax mu war a mën a nekk non méthode jàngin bi maanaam méthode bi moo bu baaxee du jar jéng xala ndax méthode bi daf baaxul waaw xam nga kullun ya'mal ala sakilati xam nga méthode bi nit ki di jàngalee français bokkut ak méthode bi nit ki di jàngalee daara moom loolu yaakaaram la mais nit ñiy jàngale daara am nañ méthode yu ñuy jàngalee daara gis nga xale bi ñuy jéng bi tey daara boo fa demee benn jéng nga fay fekk wala ñaari jéng wala ñetti jéng nga fay fekk daara bu am ñetti téeméeri nit nga fekk fa juróomi ndongo yuñ jéng ñetti téeméeri nit kon cela veut dire que nga xam ne ñaar téeméer ak juróom-ñeent fukk ak juróom yépp tegee nañ ci njub fexe nga ñoom bañ xam lan lañ war a ameel société bi ëllëg juróom ñoo la ci ta mais kaso yi ñaata nit dafa nekk kaso yi ci réew mi ñaata nit dafa nekk état bi mu ngi def lim man mais teewul ñaata nit la tëj ci kaso yi yaakaar naa bu ñu ko doon calcul di nga gis ne daara jooju moo ëpp réussite bu baax ñii nga xam ne ñoom ñooy état yi kon ñoom te ñañ fa tëj ci état yi ñu bëri kat. jërëjëf imam Tahibou Ndiaye kon Habibou Ndiaye danañ dellu seet ci yow ma dellu ci docteur Nafisa docteur yow comme jàngalekat université Cheikh Anta Diop noo ñu jàngatalee situation bi ñu nekk tey te li ko indi mooy taalibe yoo xam ne dañ leen jéngoon te daara démb daf ko daa def ak tey léegi nag ñi ne war nañ ko def ñi ne waruñ ko def faf sax léegi Sénégal danañ dafa am ay convention xam ne daf ko ratifié yooyu moo dox diggante mook ñu war a jéng xale yow noo ko jàngate en tant que jàngalekat a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim ñu ngi jiitu suñu kàllaama di sant yàlla di julli si sang-sang yi rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam di la nuyu ustaas bi tey di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay di la feddali sama kóllëre di nuyu sama kilifa yëpp ñu ma bokk si plateau bi ak ñu nar a ànd di waxtaan ci thème bu am solo bi nga indi tey man du ma si njëkk a jàng mooy wane na ni que société bi am na cassure ndaxte dëkk boo gis war na am la dara loo xam ni ñoo ci war a ànd mais li wane ni que Dakar Sénégal war nañu xool bu baax suñu société am nañ ay cassure yi xëy na bari na te dañu ko gis ci fin bi mais il faut ñu xool aussi société bi pour ñu mën ko construire suba ci lan la ñuy ànd mais loo gis rek Sénégal yi am nañu ci amul donc loolu dafa wane cassure te cassure boobu aussi ci ginnaaw war nañ ko mën a jàng lu bari parce que projet de société bu amee bu fekkee nit yi ànduñu ci tabax réew boobu pour ñu tabax ko day difficile donc xol yi dañuy gaaw a jóg ku nekk day wax lii la wala lii la dafa war a tàng wala dafa war a sedd mais ndox day tàng day sedd léeg-léeg mu nugg donc c'est pas toujours nit yi dañuy amee xol di demee xol nu ñu demee tuuti xel waaw surtout bu fekkee ay mbirum jàngale la ñuy wax du mbirum dóor du mbirum lutte du mbirum nu mu tudd loo xam ni mbirum xel la ñuy wax affaire u jàngale comme bi ñu koy analyser dañ ko wax analyser avec des arguments yoo xam ne xel moo ko indi ñu bàyyi nag suñu xol yi ak suñu pas-pas yi ak suñu féetewoo ñu xam ni rek que képp koo xam ne jàngalekat nga war nga am éthique ak honnêteté intellectuelle balaa ngay dugg ci loolu c'est pas pour neex Masamba wala pour neex Mademba sinon yow jàngalekat boobu loolu mënootuloo nekk jàngalekat ma la mooy sama premier seetlu li ma ciy wax nag taxaw bi mu ci mën a taxawaay effectivement taxaw jàngalekat la ndaxte man demuma ci daara mosuma dem daara mais samay rak ak samay rak yu góor ñoom dem nañ ci daara kon bu fekkee wax rek ci daara ku nekk xam nga ci parce que société bi ñëpp xam nañ ci man sama doom am na benn instant yóbbuwoon nañ ko daara mais nekk ñu fi pour wax man sama idée ku nekk ak sa idée comme li mu wax ku nekk nañ ko bàyyi mu wax li mu mën a wax man en terme de jàngalekat laa mën a taxaw man déjà dama def jàpp ne que débat bi dañ ko faussé depuis le début parce que éducation daara dafa am particularité dafay comme lu mu alaaji bi waxee suñu imam bi dafay yar di éduquer xam boo ne yar rek wolof la ñuy wax xam nga dafa parce que soo bëggee wax ay terme tubaab si une société boo xam ne genn wàll gi wolof dégguñu tubaab boobu toujours day indi ay jafe-jafe moo tax problème mu définition mots yi mooy indi problème bi même bu ñuy wax modernisation des daara problème mu mots yi mooy indi ay difficulté suy ne yar man su ma ne yaral ma ko mais la laa ci xalaat mooy nga defal ma ko xam-xam
en même temps nga éduquer ko yar si wolof bu ne jox ma yar bi waaw jox ma yar bi c'est donne-moi le bâton mais pourtant jàngum tubaab bi moom do école bu fekkee nit ki dafa lay xale bi jàngul dañ koy exclure kooku waxuñu la nga éduquer ko kooku dañ leen nga instruire ko donc li déjà mu particularité daara bi dafay instruire di éduquer parce que dafa ko jàngal xam-xam ba pare jox defar sa jikko donc léegi taxawaayu ustaas bi moom benn instant dafay nekk éducateur benn instant bi mu nekk ku joxe xam-xam kon dañuy war xool man je ne parle pas de ustaasu daara bi man je parle de l'éducateur parce que li éducation la ñuy wax li moo nekk n'importe où yaa dafa tombi rek mu nekk ci daara bi bu ñu ko bëgg a def amalgame ak jàng daara bi day indi problème parce que problème bi c'est pas jàng alquran bi parce que wax nga ko nangu ngeen ko foofu daara boobu macha allah sur 300 taalibe xëy na 2 wala 3 ñu am problème li leen laaj en termes de jàng matale nañ ko donc du jàngale bi moo am problème du instruction yi moo am problème kooku dafa am ñoo xam ne dañ leen war a éduquer léegi dañ génn si ëtt daara bi mënoon nekk feneen mais dafa toog bi mu nekk daara amalgame bi ñuy def da kooku bu ko def ustaasu daara bi foofu laa wax depuis le début dañuy fausser le débat éducateur la woon mu am benn élève mu am kenn koo xam ni parents yi ñoo ko ñëw ne ko yaral ma ko jàngatuñu de daf ko yaral ma ko ñu bàyyi jàng alxuraan bi parents yi seen bopp ñoo ñëw combien de famille nit yi ñoo ñëw seen doom tëleen ñu yóbbu ko seen nijaay wala yóbbu ko feneen pour mu yaral leen ko su fekkee ñoom parents yi mënatuñu il faut ñu am le choix yóbbu ko feneen kooku parents def naa yaay wala papa ñoom ñaar bu ñu àndee si dara kon kan mënu wax ni que duñu bañ seen doom yaay mënu bañ doom bi papa ji bañ doom bi du ñu taxaw wala état taxaw wala keneen taxaw ne maman la gën a bëgg sa doom il faut que si ñuy respectante di nawante di xool ban cas la pourquoi famille boobu ils sont arrivés à ça bu fekkee xale bi dafa të yaay ji mu ne ko léegi téyel ma ko jéngal ma ko ça veut dire que bu ko jox liberté bu mu demee parce que soo ko joxee liberté mun na loru mun na fuguer keroog dégg naa si benn rajo benn femme di wax bon ça fait 3 ans doomam dafa daw ci daara gisatu ko 3 ans ne la tourna dafay ñëw sax si hôpital sax chaque fois day feebar chaque fois day feebar à la fin ma ne ko mais soxna si yow lan mooy sa vrai feebar mu ni man de sama doom moo réer ñetti at a ngi nii te avant lii sax la woon c'était l'année dernière ba léegi léeg-léeg moo tax bu li amee daf ma mais man ne si ma téye woon sama doom sax moo ma gën a ma xam si lu mu ne loolu c'était une parenthèse léegi pour wax ne que xale bi lu muy daw mooy problème bi ñu indi ko yow indi la benn xale ba xam ne fay daw papa jax yaay mënuñu ko téye léegi yow da ngay fuir sa responsabilité parce que yow da ngay yàq da ngay instruire di éduquer yow da ngay fuir sa responsabilité ne ko sa doom la téye ko mais bu mënoo loolu du la ko indil non su ko mënoon a yar mën ko téye du la ko indil donc boo ko indee mooy xale bi dañ ko def dara loo xam ni pour mu bañ génn la mu bañ sànku xëy na mu daw xëy na doo xam ndax mu ngi dund doo xam ndax mu ngi dee ndaxte xale la et y a beaucoup de danger léegi bu fekkoon yow da nga am sa kër boo xam ne am nga bunt bu ñu caabi mu nga ko caabi si benn bunt am na ay cellules am na fii ay kër yoo xam ni xale dañ leen jox bul génn bëgguma nga génn dans la journée wala tout un mois ñu punir la doo génn entrave de liberté la ku nekk li nga am ngay entraver la liberté l'essentiel bu mu génn waaw bu fekkee yow sa kër am nga buntu boo xam ni da nga génn la jànq bi kii wax naa ko bu mu génn gardien bi mu ngi foofu buntu yi elles sont blindées mais doo ko soxloo jéng parce que xale bi système yi ça l'empêche de sortir bu fekkoon tey moom daara bi am na espace boo xam ni mën nga am benn néeg boo xam ni mën nga fa teg taalibe parce que l'essentiel c'est que dañ koy protéger parce que bu demee mën a am des problèmes à l'extérieur yow nga ñëw mais amuloo loolu ci daara bi amuloo néeg boo xam ngi mën nga fa teg xale boobu teg ko daara yi des fois baraak lay nekk des fois néegu ñax lay nekk donc xale bi yow soo béyee mu dem pour le protéger lui je parle de l'éducateur nan nga koy def posé na leen question bi mais kenn du ci mën tontu mais c'est quoi léegi ban solution ngeen ko am léegi su fekkee système juridique bi amoon na maison de redressement fort B def naa c'était pour les jeunes est-ce que bu ngi am est-ce que amul léegi ku dëkk je sais pas n'importe où vers Koki ou bien vers Louga bu fekkee xale bi dafa tey ban système la ko loi permettre
nga xam mën nga ko fa yóbbu pour ñu redresser la ko. est-ce qu'il y a des maisons de redressement de jeunes amul état bi dafa faillir côté boobu daf ko war a nangu dafa am benn vide juridique bien dafa am benn vide ba xam ni bu sa doom tëwee amul kenn koo xam mën nga ko fa yóbbu ko ci daara des fois nit yi dañuy yóbbu seen doom ci daara même pas pour jàng alxuraan bi mais parce que dañ koy tiitalee xale yow boo jàngul mu yóbbu la ci daara ba xale bi des fois day jàng parce que dafa ni mais je vais pas partir au daara donc c'est pas ñi fa yóbbu ñëpp que xam-xam bi moo tax seen parents yi indi leen parce que papa ji bu fekkee il faut mu xëy liggéeyi yaay ji bu fekkee il faut mu xëy liggéeyi nga xam ni moom mënu toog ci kër gi xëy na yar bi am na problème keroog maa ngi dégg benn documentaire France 2 ñu ni au Sénégal chaque jour nit yi dañuy daw pour ab lu ñuy lekk donc tubaab bi ñoo ko wax que ñun suñu activité si donc xam nga ku nekk kuy ut looy lekk yow ak mënuñu la wax ni que yow war nga yar sa doom mais bu fekkee da nga yow tu n'as pas les moyens il faut que nga dem liggéeyi sa amee benn doom mun na baax boo amee ñaari doom mun na am boo amee 5 doom am ñu la ci të boo amee 10 am 2 ñu la ci të boo ci amee 20 am 3 ñu la ci të c'est loolu xam ngeen ko ce sont des proportionnels mun na am 100 doom ñëpp baax ce n'est pas possible ce n'est pas possible il faut qu'on soit aussi logique et que ñu waa dans des trucs plus scientifiques moom lu mu def dafa tombé mu nekk sëriñu daara bu ñu def amalgame bi jéng bi ak jàng alxuraan c'est deux choses complètement différentes. jërëjëf docteur Nafisa mel na ni wax nga wax ju am solo mooy jàngalekat bi yarkat la Sénégal it li nga ci njëkk a wax mooy am solo mooy réew mi dañoo toll ci réew moo xam ne lépp dañ cee wuute. man jamono yi may nekk étudiant Caire dafa amoon benn bindkat bu ñu daa wax Anis Mansour jàpp naa ne kuy liiral xam nga ko. dafa bindoon benn téere def ci ittafaqatil arab ala an la yattafiqu arab yi leen rek lañ d'accord ñàkk a d'accord fa mel ni loolu moo ñu daal ñun Sénégal yi Sénégal yi fa mel ni ñàkk a d'accord ci lañ d'accord parce que amul benn sujet booy teg ñu d'accord ci da nga gis gaa yoo xam ne dañuy taxaw contrecarré ba tëdd ci suuf di wut ku leen jàppale loolu li nga wax dëgg la affaire bi war nañ mën a toog régler ko ak dënn bu yaatu bi xaddi nasar ñu di ko defee règlement de compte xam nga bu fekkee jéng daara moo indi coow lii waruñ ko nattale ak jàppam jaam déedéet yewuñ sore nañ fukki mbubb ak yaramu ne nga gis journaliste yi koy gonfale ne jàppam jaam la moo dekk si gis leen ci ay nit liggéey ci ONC sax tuddee ko jàppam jaam moom kon ñooñu leen tax di wax bu kenn ku ne nga wax ak sa conscience tranquille la nga xam ne kooku li ko tax di wax du pour duy defar ndax lan ne ca daara jëlee du njàppam jaam Abdas yow dem nga fa lu ma 300 personnes ña nga fa nekk Nafisa def na calcul bu am solo léegi 300 personnes yi ka 5 personnes rek ñoo ci jéggi dayo kooku yar ba baax na njàng ma baax na tëlin ba baax na boo demoon ci yeneen daara yi nga xam ne sax jaaruñ ci méthode boobu nga jël fa 300 personnes doo am résultat boo waaj am kon wax dëgg yàlla war nañ ko mën a régler ci yaatu dënn parce que jàlla man laa yoxte amul ku du juum nag ku du juum ci ñun yi amul de ak fu sa xam-xam man di toll da nga def benn waay na waaw benn waaw ne déet kenn la déet nag laaj ko lu tax moo taxoon ma posé question ne bu ñu leen dàqalee ne waruñ jéng luy doon solution bi te taali bi moom faw mu daw ndax li sëñ daara bi man yëpp def na ko ay waajur andil na ko te téyel ñu ko te place ba moom sëñ daara bi mun a wax ne mënta ko fi dëgg doo daw kon luy doon solution bi war nañu ko wutal solution mais koo xam ne dafa war a daw fii lañ koy def wala nii lañ koy def mais léegi amagut solution ndax bu fekkee comme li Rawal wax la man d'accord ma ci wàllu méthode bi baax na parce que lu tax baax na ko amee 300 personnes 5 tële ca boo baax na trop effectif bu baax la pour man boo defee mathématique jàpp naa ne ku def mathématique bi da nga xam ne effectif bu baax la sëñ Abdoulaye wax na léegi ne buñ demee ba dem nañ ca kër néeg sëriñ daara ba ñaata kaamil lañ fa fekk ñu bind ko te taalibe yi ko bind teg fa kon effectif bi baax na Abdoulaye ma dikka yow ci beneen laaj boo amee lay commentaire ci passé maa ngi ñëw li may commentaire rek bu fekkee ne mën ko commentaire mooy li Rawul wax naa ci ànd ak moom tuuti c'est-à-dire nit buy jàngalee il faut que mu am pédagogique pédagogique dafa am solo non xam nga pédagogique dafay dimbale njàng mi gaaw dafay tax élève bi kiy jàng du sonn maanaam loolu xam naa dañ ko xaw a fàtte ci wàllu daara da ngay ñëw rek daal li n'importe qui nga gis ko ñun dañuy gis cas yoo xamante ni dafa yéeme ndax daara bi indi may ma daara bi nga jógee léegi tam indi coow li waaw boobu ndax pédagogie am na fa waaw pédagogie am na fa kon du problème pédagogie ci daara jooja waaw pédagogie am na fa mais am na sëriñ bi dangay animé sa émission itam il faut nga bàyyi nit ñi itam ñu exprimer wu sa émission maa yegg seeguma ci yow xoolal Rawal maa ngi ñëw yegg seeguma ci yow
xam nga boo bëggee tontu Abdou Aziz yow Salamine booy njëkk a tontu waaw may bu ma ñëw ma yëg see ci nga tontu wala waaw wala mu bàyyi ko moom wala ma bàyyi la nga wax kon non continuer parce que man Abdou Aziz laa laaj non bu fekkee ne émission bi noonu la dara demee jarul woon nga ma invité waaye yow sa gisin la bàyyi ko mu wax. yow dama gisee gut ci yow man kii laay laaj maa ngi ñëw ci yow tontu waxal non bismillah demal non yeggal na seen émission maa ngi toog déglu demal non maa ngi déglu dinaa wax incha allah bismillah je vous en prie je vous en prie allez-y. non je vous prie continue man li ma ànd ak moom moo ne pédagogie dafa war a am loolu parce que soxna si junj na ko léegi maanaam il faut que am yoon booy mën a jaar xam nga pédagogie dafa yombal lépp bon dóor boobu mën na ñàkk certes fi lañ ko fekk ne xam nga aada wax nga ko léegi ci benn aaya maanaam aada dafa am mais aada dafa am yoo xam il faut ñu bàyyi ko kenn mënul wax dara te waxuloo jëng kenn mënul wax dara te waxuloo dóor kenn mënul wax dara te waxuloo yalwaan waaye nag dañu àgg ci jamono boo xam ne loolu war naa mën a dañ te loolu jàpp naa ne ñun bokk nañ ci responsabilité parce que état moo war a taxaw ci loolu parce que état moo responsabilité ñëpp wax nañ ko c'est-à-dire la mu def ci école française bi bu ko defoon ci école kii bi vraiment day baax foofu lañ àgg nag àdduna moo àgg ci état jël affaire bi ci loxoom defar lépp ñëpp nekk ci jàmm waaw mais pédagogie il faut mu am ci njàngale parce que boo seetee tey pédagogie am na ñu ko am léegi boo seetee xale bi léegi dafay dem daara rek ñaari at ñetti at ñeenti la fay def daal di mokkal alxuraan par rapport bu njëkk da nga def plus de 20 ans doo mën a mokkal alxuraan ndax système bi doon jàng dafa xawoon a yéex ma jox ci exemple rek xam nga ku ñëw ne aba jada hawa saxata ya kala mën a sax nga di ko jàngee noonu ak ki ñëw rek bind lettre bi daal di ko maas ne ba ta kooku moo gën a gaaw la et cetera et cetera. maanaam ñaar yëpp nga boole. waaw ñaar yëpp waaw c'est-à-dire il faut maanaam pédagogique. waaw xam naa li nga wax maanaam dafa boole iji bi ak maas bi. ak maas bi voilà kii moom dafa ñëw dafa lay jàngal lettre ba pare alif kii lif gu rëy ba ajin deel ba nga àggaloo ba pare mu daal di ñëw maas ko et cetera mais kii ne day ñëw rek daal di bind alif daal di ko maas nga waxal ba ta sa ba lettre yi facilement da ngay dem parce que kooku pédagogique la am pédagogique bokk na ci mbir yi parce que pédagogie dafa yemul ci xeetu njàngale mais ni ngay entretenir xale bi ba mu nangul la daf ci am parce que borom xam dañuy wax ne darsu naaji yabda'u mina tilmis wa yantahi mina tilmis maanaam une leçon réussie alors que commence par l'élève termine par l'élève loolu bu ko nit ko xamul c'est un problème aussi. pédagogie faut ma léegi situation bi daara yi nekk. waaw kan mooy responsable. waaw ñaari ñun ci sunu wàllu liggéey dañu noté ñetti personnages yoo xamante ne ñooy responsable. bi ci njëkk mooy parent. parent mooy jël doomam dem joxe dëgg la alxuraan ko wax islam dafa ne doomu ji il faut mu jàng alxuraan waaye boo yëkkatee sa doom kan nga koy jox jar na xool parce que islam dafa teral nit xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne akrimu awlaadakum waxsanu adabakum li anna awlaadakum hadiyatun ilaykum da ngeen rafetal seen doom seen diggante ak seen doom ci yar leen entretenir leen ci lépp yar leen yar bu rafet ndax cadeau bu leen yàlla jox la ma yaakaar ne cadeau bu rëy boobu kenn du ko am ba nopp di ko bazarder maanaam yóbbu ko foo xamante ne vraiment fitna moo fa am man personnellement daar naa daara ba lu ma am tey daara la waaye tey bu ma doon jël sama doom maa ngi samay doom dama leen di fayal ñuy jàng et cetera ba ñu nekk ay kilifa tey ci kii donc jàpp naa ne kooku mooy premier responsable. waajur bi deuxième bi mooy kii nangu doom parce que kii nangu doom tamit pour jàngal ko def naa ne bu ñu lay jox doom war nga laaj xale bi lu muy dundee mag ñi dañ ko daan def sax parce que dañu doon jaamu yàlla ba tey jaamu yàlla boobu moo continuer mais defe naa ne fi àdduna àgg tey xale bi fan lay tëdd lu muy sol lu muy lekk kooku responsabilité ki nga xam ne mooy jël xale bi la war na koo laaj parce que ñun ñëpp a xam ne islam dafa ne yaay way jur ñooy dundal doom ñoo koy sàng ñoo koy defal lépp loolu def naa ne islam mën nañu ci wax lu bëri troisième bi mooy état moo war a defar lépp moom moo war organiser lépp ba lépp jaar yoon ba kenn dootul joxoñati ne daara lii daara la wala fii la donc kon état aussi am na responsabilité ñetti benn responsabilité boo xam ne ñetti élément ñoo ko partagé parents macha allah. jërëjëf Abdoul Aziz kon bu ñu la déggee mel na ni responsable partagé la. ki jur doomam ak sëñ daara bi mu ko jox. ak état bi maanaam kenn ku ci ne la nga war a def defoo ko parce que doom ku ko jur yaa ko war a jàngal comme yaa ko war a jàngal nag boo demee ba toll ci situation muy mën ngaa war a ñuqi ci sa poos fayal ko
soo ko fayalut nag situation bu mën na nekk kon yaa ko ci yóbbu bu ñu la déggee. bien sûr. ñaareel bi mooy jàngalekat bi ki nangoo jël élève bu ñu la jox te joxuñ la lenn lu mu fay dundee joxuñ la fu mu tëdd joxuñ la lu mu naanee yow it am nga ci cër. bien sûr. ñetteel bi muy état ki nga xam ne moo bokk njabootu ñëpp. nga xam ne école yooyu moo leen waroon a yor. seetaan leen moom it am na ci responsabilité bu mag. tey rawal ma ñëw ci yow ma fàttali na émission bi ni muy doxee tour de table lay dox. jombut xëy ne dafa am loo bëgg a wax lu bari moo tax nga foog ne dañoo war a dikk ci yow mais bu ma paree ci Abdou Aziz ci yow laay dem ci ba dellu siyaat ci yow noonu la émission bi mos a doxee. man aw ma intention di invité nit di ko xañ kàddu aw ma loolu même buñ bokkul luñ gëm ni dinaa la bàyyi nga wax pour ma fàttali la ko jàpp naa ne ñi may seetaan ni mën nañu ma seede ci loolu aw ma problème boobu du su ko ma problème kon maa ngi lay jox boo amee looy commentaire ci li passé li ay wax dina fi wax keneen wax ñu ngi lay déglu bi ci des kan mooy responsable ci li xew ci daal bi waaw xam nga sëriñ bi dama bëgg itam préciser leen ni su ma ñëwee ci émission c'est parce que dañ ma invité ci émission du bii émission rek laa mos a participer ci Sénégal loolu tam il faut mu leer di wax ni xam naa nan la émission di doxee itam beneen bi ci topp mooy dama bëgg leeral leen sëriñ bi mu xam ni fii amul kenn ci ñun muy man di keneen ku am intention wax naka soto loolu jëmale ci daara loolu gëm naa ko. loolu il faut mu leer xam naa ko bu baax. loolu bu leeree rek day daal di baax leer na ci man. ñu xam ni kon diine rek moo ñu ñor ci loolu dëgg la. bu fekkee ni diine la ñu war fexe ba suñu diine ni ñu koy jàngalee suñuy doom mu tegu ci anam yu leer dëgg la. man loolu laa wax loolu laa bëggal doomu Sénégal doomu jullit bu nekk Sénégal d'accord. loolu su fekkee leer beneen bi ci topp nag mooy tey jii mbiru daara ñëpp xam nañ ni ab liggéey dañ koy améliorer liggéey boo ci mënti gis dañ koy améliorer xam nga ni ngay présenter sa émission daaw ni nga ko présenté woon daaw ak ni nga ko présenté ren bokkul parce que am na évolution ci li ngay def parce que gis nga ni am na ci yoo xam ni maccawul woon bu njëkk ba mais ngay fexe ba muy mottali loolu ba nga xam émission bu koy gis di ko gën a bëgg donc lépp loo gis pédagogie loolu lay jëriñ ci am njàngale nit day am pédagogie pour mën a jàngale sëñ bi ndax pédagogie mooy base bi nga xam ne moom la ñuy transmettre message bi ak keneen nit ki nga xam ne moom nga bëgg a jàngal ba nga xam ne dina dégg li nga bëgg a wax ci anam yi gën ci yow te nga xam ne résultat bi nga soxla di nga ko mën a am ci moom loolu la ñu soxla ci pédagogie bi donc njàngaleem diine dafa laaj pédagogie beneen bi ci topp nag mooy kan mooy responsable su ñu ñëw ci question responsabilité yi responsabilité bu njëkk waajur la waajur mooy premier responsable doomam ndax dañ ni nit ki na nga ko tànnal waajuram xale bi na nga ko tànnal waajuram boo ko tànnalee waajuram ba pare nag nga jox ko turu rafet boo jógee ci loolu nga jàngal ko diine kon boo xam nga ni parent mooy première responsabilité bi responsabilité bi ci doon bu fekkee ni sama doom dama ko bëgg mu jàng ci anam yi gën dama ko yóbbu fa nga xam ne su fa demee dina fa jàng mu gën ci moom loolu nag ki koy jàngal kan la ki koy jàngal dañ daan ko ci yan anam ngay jàngale sama doom man muy jël sama doom di ko indi ci nit damay jël ay mesures d'accompagnement kooku mën a jàngal sama doom ci anam yi gën mais du ma jël sama doom rek joxal ni ko ay xam la laaj bàyyi ko fa dem sama yoon du ma ko nemmeeku du ma seet lu muy dund du ma sekk lu muy lekk du ma seet lu muy naan kooku responsabilité waajur bi beneen bi ci topp nag mooy ki nga xam ne mooy nangu jël doomu jàmbur ndi dama koy jàngal te waajur wi indiwul li war ak moom kooku responsabilité kooku la itam kooku nag bu jëlee doomu jàmbur teg ko ca mbedd ma def na loo xam ne du yoon parce que moo accepté jël doomu jàmbur te xam na ni condition yi mu ko jël du condition yi nga xam ne moo nekk ci yoon ñetteel bi mooy responsabilité état bi xam nga état mooy ki nga xam ni moo ni ci constitution bépp citoyen bu judd ci Sénégal am nga droit jàng bi nga xam ne moom nga bëgg choix bi waajur bu nekk am na droit ci loolu bu mu amee choix am nag jël sama doom nii sama doom dama koy dugal daara état war naa accompagner yi nga xam ne dañoo bëgg seen doom dugg daara ñu jàng daara ci anam yi gën ci ñoom comme ni mu ko defee ci école bi nga xam ne dañu école classique bi la nga xam ne day dugg école jàng ñu amee jàngalekat yi ñu recruter ñu am programme bu ñu leen di jàngal indi programme bi boo tollee fii bii diplôme ngay am boo tollee fii bii diplôme am bii diplôme ngay am loolu responsabilité état la état moo war a taxaw ni fu ma tabaxee école classique dama fay tabax école boo xam ne dañu fay jàngale nit ñi diine en termes de proportion loolu moo war a am fii ci Sénégal ndax Sénégal 99% de la population est une population musulmane kon état moo war a def boobu effort pour que ñooñu jàng
beneen bi mooy ñi nga xam ne dañu bëgg a jàngal alxuraan ñu nangu itam ku bëgg a jàngal alxuraan dañu laa war a tàggat formé la ba nga mokkal ba nga am pédagogie bi nga xam ne moom ngay transmettre message boobu nit ñi pour nga mën koo jàngale ci anam yi gën ba nga xam ne xale bi su ko jot da ko jot yéen ngeen dem ngeen jàngi keer ba ngeen demee ci université yi ngeen fekk keer lan ngeen fa fekk bërki démb rek àllarba bi passé rek laa fa jóge ñëw mais da ngay gis ni université yi nit ñi dañuy jàngal ci ay anam yu leer ay sart yu leer lañ lay jàngal boo toll fii li ngay jàng boo toll fii li ngay jàng boo toll fii. mën naa la laaj benn question. waaw bu fekkee mën naa laaj benn question foofu nga toll bu fekkee ne léegi ku bëgg a jàngale daara alquran dañ laa war a tàggat te état li war a def defu ko kooku fu muy tàggatoo. ah dama la wax ni man la xam nga responsabilité état mooy éducation. xam nga éducation dafa global. képp koo xam ni constitution moo ko permettre ni sama doom am naa droit orienté ko ci bii type d' éducation état moo ko war a accompagner ci loolu. loolu mooy li nga xam ne mooy li am solo. beneen bi ci topp nag mooy ki nga xam ni dafa war a jàngale. nu ñuy recruter jàngalekat bi nga xam ne dafay nekk ci école de formation pour jàngale mais léegi gis nañ ni que ñi nga xam ne dañuy jàngale diine di jàngale arabe langue dañ leen di organiser pour ñuy jàng ba université. ñu koy jàng ñu leen di former ñuy génn ñu koy jàngale ci école yi. lu tax ñuy jàngale alxuraan mënuñu teg cadre boo xam ni war nañu faa mën a tàggatu ñi nga xam ne jël na ay nit yoo xam ni wóor nañ seen xam-xam leer na màcc na ci jàngale alxuraan am nañu pédagogie ñu jàngal leen loolu. ni bu ñu tollee fii lii ngay jàngale bu xale bi amee bii at lii la war a jàng bu tollee bii at lii la war a jàng. jërëjëf organiser loolu sëñ jërëjëf Raoul bu ma la déggee mel na ni d'accord nga ak Abdou Aziz ci li wax. responsable partagé la. waajur wi jàngalekat bi état bi. ba tey dellusi nga it wane ne jàngalekati alxuraan bi war nañoo tàggatu. tàggatu googu d'accord jàppaan naa ne bëgg nañ ko mais amuñ ko leen ko defal. parce que ki nga xam ne moo war a tàggat ñëpp. boolewul ci ñi mi tàggat ñoom boolewul ci ñi ñu tàggat. kooku moom lu nit di vérifier man ko laam ba daj la. amul fenn ci réew mi ba saa si may def émission bi fu ñu tàggatee jàngalekatu alxuraan amu fi. te loolu état la war. kon mel na ni ñoom côté boobu moom seen jaan wàcc na fa waru leen état moo waroon fu muy tàggatee jàngalekatu alxuraan. ne na ma yow bi tey nii bala ngaa ubbi daaray alxuraan da ngay ñëw fii ñu tàggat la mais amul. yëguma ko bokk. inspection des daara ñoom lan la ñuy jëriñ kon. waaw loolu danañ ci yow bëgguma jiitu daa ñëw Abdou Aziz mi ngi fi. kii tey Habib man tey rek laa wax benn la. Habib kan mooy responsable ci la xew nii. responsable bi kenn rek la mooy état. yow kenn rek nga ko jox état kenn kese mooy état. gis lu tax nga dàqal ko parent bi dàqal ko jàngalekat bi. parent bi li mu waroon a def. ki parent bi jël doomam di ko indi ci daara. def na lañ ko santoon. yonent bi def ne boo amee doom tuddee ko turu rafet. am na doom tuddee na ko turu rafet. na nga ko jàngal sa diina te yar ko. moom mënta jàngale diina. mu ñëw ci kim yaakaar ne mën naa jàngale diina mën naa yar mu ñëw jox ko doomam alawaam wàcc na. amatul benn responsabilité boo xam ne moom tegee na ci kawam. déedéet jàngalekat bi amul benn responsabilité bu tegee ci kawam. xam nga li góor gi wax danaa uute waat ak yow tuuti mooy dañoo war a jàngalekat yi pédagogie bi dañ leen war a tàggat. du état mooy tàggat ay jàngalekatu alquran. jàngalekatu alquran daara jaa koy tàggat. xam nga système boobu kañ la baax bu ñu demee fanweeri at juróom fukki at ci kanam loolu ngeen wax baax na trop mooy état di tàggat xam nga lan moo tax ñi fiy desaat ñu ci bari dootuñ mën a bind alquran. bu wér ñu ci bari liñ mokkal yax bi rek dootuñu amati yar alquran rek mooy nekk ci seen dënn yi ñu mën koo tëri waaye dootuñu am benn njëriñ buñ mën a defal nit parce que xamuñ ko mooy daara internat yi ne fi. xam nga lu tax daara internat bi am na système bu gaaw bu ñu lay jàngalee nga mokkal alquran. wax nga ko dañuy boole hijji ak boole ko maanaam waa ji ni mu waroon a alif ba jiim deel ñoom ñu ñëw rek ne ko abba tasa boole ko xale bi distance bi mu doon jàng alif baa un jiimun gis nga loolu mu doon jàng ba balaa mu yàgg ci ba ja da ba balaa muy àgg ci an ban jandan instant boobu yëpp xale bi dañ koy yaraale léegi nag am na étape bu ko raw ci diggante boobu ñu boole ko moo tax xale bi dina mokkal alquran ci ñeenti at mu mokkal alquran mais est-ce que alquran a ngi ci moom ndax jikkoo alquran a ngi ci moom est-ce que alquran tëri la rek ci làmmeñ
inna alladina amanu comme ni ko gaañi di waxee yàq nga xaraf bi waroog est-ce que alquran loolu alquran lan la jikko la yonent bi mu ne bu'istu li utammima makaarimal axlaaq moo tax ma wax léegi Cheikh Tidiane yi ma ne ko benn waaye daf ma mu ne ma école tubaab bi école internat yi maanaam boo fa jógee ñëw poulet de serre ngay nekk xam nga luy poulet de serre mooy ganaar bi ñu yar ci kii yi nii bokkut ak ganaar original bi bii boo ko laalee sax mu damm duñ man dara gis nga bu ñëwee toog lekk sañse toog lañ man mënuñoo bind alquran defal constant ci li ma la wax nga xool ñi mokkalee ci daara yi nga ne bind loo leen kaamil internat yi doo fekk kenn ku mën a bind kaamil yar bu baax duñ ko am parce que sëriñ bi amul jotu yar leen xam nga lu mu am jotu moom benn système la dafay fayee ko xaalisam weer bu ne 30 000 francs léegi waajur wi bu fi xale bi bëggee am ñeenti at juróomi at daf koy coûter cher du ko mën te daara ji du dox dana tag plan boo xam ne xale bi dañ ko mun a tëriloo alquran ci ñeenti at mais du am yar kon système boobu ngeen wax ne nguur gi na ko tëral baax na léegi dox leen ci ngeen tëral ko parce que des na tuuti ndax ku bëgg a jàngale alquran war ngaa mën a bind alif ba jim de mais ku mënta bind dara yow mokkal alquran rek mën nga koo liir man waaye mënoo koo bind doo ko mën a jàngale daara bu ñu la daan jàngal dañ lay tàggat gis nga daara ji nga dem xam nga da ngaa fekk ay groupe gis nga boo mokkalee alquran ci daara ji ñu déglu la ba nga mokkal dañ lay yow xam nga système bi ñu la doon jàngale dañ lay jël jox la ay ndongo ne la yor leen fële ci ruq ba nga yor ndongo yi da leen jàngal di daara daan doxee laa lay wax de léegi nag sëriñ bi am na beneen méthode bu mu war a dox ak yow loolu bëreetul ci àll bi la bëri mooy wàññi waaw baatu sàngam ñaata yoon la ñëw ci alquran aaya sàngam yow yaa ngi koy jàngale fële waaye yaa ngi jàngalaale xale bi nga xam ne moom nga raw moom yow mokkal nga ba pare xale yi ngay déglu waxtu bu nekk dafay gën a renforcer yow sa mokkal alquran gën a dëgër di nga dem bay déglu ñaari nit kii di tëri fii nga toog di ko déglu gis nga loolu nga am ñu yar la ci loolu ba nga jàng foofu ba pare bi nga paree booleeg yëpp nag ñu ngi lay jàngal xam-xam pour ne daara doon doxee suñu lay jàngal xam-xam yaa ngi xam noo war a jullee noo war a ooree noo war a respecté sa waajur noo war a respecté koo xam ne moo la mag noo war a def nangam jikko alquran yëpp ñu jël ko rof ko ci yow waxtu bu ñu ñoppee ci yow tafsiral alquran bu ñu palee maître la tuddee la tafsir ñi nga dégg ñu tudd tamsir ñu naan tafsir xam nga lu tax tafsir booba def nañ jëmmi alquran ci yow def nañ jikkoo alquran ci yow tey nag yaa ngi nii pare nga ñu tuddee la tafsir tey bu la neexee nekk imam parce que mun ngaa jàngale mun ngaa yare kooku dafa génnee ci daara ji kon kooku génnee ci daara ji ñëw amul benn métier bu mu def parce que fii état Sénégal amul li ñu préparé daara yàllaa ko préparé xam nga yàlla préparé ko ñi génnee woon ci daara yu njëkk yi jàng yaru ñu yar leen ci jaamu yàlla yaakaar yàlla duñ yaakaar lu dul yàlla dem bay dem dundee ji tey bu état jeexlee ñooñu lay jël ay otoom ñëw fekk ci leen yëkkati ay millions am jox ko sukk tàllal ko ay loxo yow mi ne ci sa bureau de liggéey boo jaaxlee ci ñooñu nga jëm yow mi ne ci sa balance boo mën a ne ci ñooñu nga jëm pourquoi bi ngay jóg di demoo ci ustaas yi jàngale école arabe yéen da ngeen di jaawale njàngam arabe ak njàngam alquran. jërëjëf Habibou Ndiaye Habib bu ñu la déggee kon mel na ni wuute nga ak Abdoul Aziz. wuute nga ak Raoul responsable yëpp état nga ko teg yow. yëpp état la. docteur Nafi. docteur kan mooy responsable ci la xew. waaw dinaa ñu baax responsable lu bëgg rek leeral benn mot. waaw. ba xam d'accord naa ak Raoul ak Abdou sama kilifa sama sëñ Abdou Aziz. pédagogie. je suis d'accord li jox ci pédagogie. mais problème bi du problème mu pédagogie. problème mu comportement la. problème bii nii am nii. du problème mu pédagogie bu ñu jaawale kii. pédagogie bi sëñ daara bi matale na ko. problème mu comportement la ndaxte dara wuuruñu xale bii doon daw kenn xamul niveau mun na am jàng na ba mokkal. mun am de faire de vie instruction arabe bi kan mun am il est très avancé mais xëy na egg na âge boo xam ni xëy na am na yeneen tentation ba bëggatul toog xale bi jàng école française nga xam mun na jàng mais bëggatul jàng fekk am na xelu jàng ak mu daal di bàyyi quelques années ak mu ni amoon naa pourtant xel de kan waxul ni que pédagogie problème mu jàng bi du problème mu pédagogie ça n'a rien à voir avec la pédagogie dañu d'accord parce que man jàngalekat laa d'accord naa si pédagogie man tey su ñu amoon tey benn étudiant bu am problème du côté bu fekkee dama koy exclure sama cours ñu dem yari ko feneen mais sëriñu daara bi daf ko mais dañuy xam que sëriñu daara bi dafa nekk jàngalekat ak éducateur tandis que tey même tey école primaire
sa doom des fois da nga gis xale boo xam ne dafa am de bons résultats. ñu ne ko exclu pour mauvais comportement. mais kon du problème mu pédagogie. problème mu xale bi du problème pédagogie bi c'est un autre problème. bi c'est un problème de comportement du talibé qui n'a rien à voir avec la pédagogie du côté instruction mais côté comportement amul ko yaral mu koy yaral mais sëñ daara bi moo war a ñëw wax xale bi pourquoi il a fait ça ñu xale bi mun a wàcc na alxuraan mun a am pédagogie bi mate na kon côté boobu am na koy dem ba bëgg a mokkal mu daw yeew bi ñu ko yeew comme li nga wax dañoo bëgg mu mokkal parce que dem na bay tëri par juróomi hizib commencé di daw ñu forcé ko mu yeggale at bi côté boobu nañu ko def je suis d'accord si lu ñuy wax pédagogie ànd naa mais bu ñuy déplacé pour man problème bi c'est pas un problème de pédagogie deuxième bi responsabilité bi effectivement ñett ñëpp ñoo responsable état bi sëriñ daara bi ak parent bi mais c'est kan mooy premier bi xam nga tey premier bi man état bi laa koy jox pourquoi parce que yow ñu jàngal nit ki obligation la xam nga état soo demee en Europe wala aux États-Unis l'enseignement il est gratuit et de qualité parce que dafa nekk ndoddu état bu ñu arrêté nii ndaxante suñu bopp ñu bare étranger Sénégal yu bare xam soo gisee toog bëgguñu ñibbisi parce que foofu l'enseignement est gratuit moo tax te enseignement bi ñu bëgg am nañ ko te seen poche du ci dem waaw man dëkk naa fa ak samay doom kon ñoom li état bi li muy def c'est xale xam naa ko yow parent bi yow da ngay tàllal say tànk waaw yow sa doom bu jàngulee sax ñoom day ñëw man directrice école bu mosu ñëw un jour ba sama kër bu mu wax sama doom yi ñibbisi mu ma noo xale yi ñu war a toog fii parce qu'ils sont intelligents man ko intelligence bi du fii lañ ko jëlee dëkk bi ma nekk Sénégal man fa laa jànge kon foofu aussi les gens ne sont pas bêtes mais état bi moo def benn système boo xam ni jàng bi day yomb te mu nekk obligation état dafa am 3 obligations mais l'éducation la santé et la justice gis nga États-Unis après ñu ne américaine yi université américaine na ngay fay oui parce que foofu métier ngay jàng boo amee bac bay jàng métier ñu ne da ngay fay parce que métier bi ngay jàng suba moom mooy la yor da nga si am xaalis moo tax ñu lay fayeeku parce que foofu kañ éduqué wu la kañ instruire la métier ngay jàng ba ñëw université moo tax enseignement bi c'est gratuit de la maternelle ba ci kaw ba ci terminale bu ñu egg université nag doog a fay am naa fa sama benn jigéen bu fa nekk temps yi dañ ko fa affecté mu ne moom école bu mu nekk États-Unis fii la nekkoon Dakar di fay ñu affecté jëkkër ji États-Unis mu ni ma école bi fu muy jàngale ak koñ bi même koñ bi la dëkk ni est-ce que bëgg nga carré école bi di déposer si sa doom mun na ko dox de ça dépend si yow doo fay dara bu la neexee mu dox parce que dafa ko jàdd tali mais su fekkee bëggoo carré bi indi ko aussi mais xam ni que dafa am benn tali bu mu war a jàdd loolu moo tax ñu proposé ko loolu parce que ay détails c'est étranger wolof la donc foofu état bi moo faillir ci système éducation bi éducation bi dafa nekk de qualité et gratuit léegi nag ban éducation loolu beneen débat la mais loolu c'est l'état santé bi dafa war a nekk de qualité et gratuit parce que couverture soo demee en Europe 80% doo fay 20% ngay fay mais ñun suñu impôt yi ñuy fay ça sert à quoi suñu impôt yi dafa war a ñëwaat dans l'éducation mais mënoo di fay di liggéey di fayeeku di fayal sa doom jàngam bu baax boo feebaree nga fay encore boo amee justice bi aussi négo état bi moo war a def que justice bi yow doo xalaat ni est-ce que dama pauvre ba kenn ma rendre la justice à ma faveur ou bien est-ce que je suis riche loolu état la moom ak ñi rendre la justice mu def dans des conditions que kenn du leen mën a corrompre loolu mooy rôle état ba pare bu état bi bu fekkee nag après parent bi mooy ñëw sëriñu daara bi ak parents yi après deuxième bi responsabilité c'est le parent bi indi doomam mais parent bi dafa fekk dans un Sénégal on n'a pas le choix bu fekkee yow sa doom dafa bëgg jàng alxuraan yow état bi même ñu jàng tubaab bi sax parents yëpp a ngi jooy parce que scolarité yëpp a cher lépp a ngi li ngay liggéey yaa ngi koy fay si sa ay jàng doom waaw loolu aussi baaxul si société bi parce que man li ma war a jàppale Jean dama ko mën a jàppale parce que yëpp maa ngi koy fay si samay jàng doom kon loolu c'est difficile pour tout le monde bon léegi nag kii am moyen ni man damay dem si daara boo xam ni sa école n'importe quelle école boo xam ni mën nañu jàng alxuraan ak jàng tubaab bi kooku am na moyen kooku dañ koy menacé sa doom dafa war a ñëw 8 heures sinon ñu dàq ko
dafa ñëw 8h15 sinon daax ko sinon lii sinon te pourtant yaa koy fay sa xaalis di daw pour bu jàngale sa doom sëriñu daara bi doo ko fay dara mais ñi am moyen duñu dem ci daara yi généralement ñi amul moyen ñoo dem ci daara yi nga xam ne amul le choix sëriñu daara bi bu ñëwee aussi am na responsable donc il est responsable il n'est pas responsable parce que alquran lay jàngale moom mu ngi jàpp ni que xëy na man naa jàngal alquran yàlla fay ma bokkul ak ki nga xam ni dafa ni man naa jàngal français yàlla fay ma loolu amul mais lii nag mentalité sëriñ daara bi après dina am ay comme business la ci biir daara yi toujours dina am koo xam ne dafa ni man naa ñëw mbubboo daara mais man su ma nee daara les vrais daara yi nga xam ne daara yi nga xam ne ñooñu vrai daara parce que même école am na des fausses écoles nga xam ne mu nga fa jàng ba tey daal doo fa xam dara voilà man vrai daara moo tax may wax léegi sëriñu daara bi mooy il va se dire que xëy na man loolu la ma yàlla nattoo daal waaw kooku mentalité ak présence d'esprit ak tolluwaayam bi nga xam ne dina ne xale yi bàyyi ko fi parce que moom mu ngi jàng ni que alquran la war a joxe kooku xëy na ils ont des difficultés di dire duma ko jël de parce que alquran parce que xam naa ay sëriñ daara yu am daara internat yoo xam ne des fois xale yi duñu fay mais ils sont obligés donc ñu xam ne que jàngal alquran aussi ak jàng français bi ak anglais bi ak chinois bi mënuñu bokk parce que loolu dafa am loo xam ni dafa nekk au-delà dafa nekk lu lay jariñ fii ak lu lay jariñ fële donc sëriñu daara bi doo xam ban présence état d'esprit lay nekk ne mën naa ko jël moom lu mu jàng alxuraan loolu lay jàngale daara moo tax le grand responsable c'est l'État ensuite responsabilité parents yi 50% parce que des fois ils ont pas le choix responsabilité sëriñ daara bi des fois 50% parce que des fois du am le choix parce que même sëriñ daara yi am ñoo xam ni am na ay daara yoo xam ne nit yi dañu fay indi 1 million 2 millions jox leen xaalis xale duñu dem yarwaani mais kooku laaj ko fu mu jëlee lu muy dundalee daara yi xëy na dafa am ay tool xëy na dafa am kii donc je pense que loolu yëpp le grand responsable bu nekkoon tey podium la état rek lañ fay teg ñu si des ñu ngi ci suuf nekk ñu sax ci podium ñu ngi ci suuf am nañu responsabilité mais état bi moo tax moo war a construire xam nga tey boo amee sa kër kër bi bu daanoo mais ak ki tabax moo am problème c'est vrai architecte bi moo am problème parce que da nga ko fay ak xaw ma génie civil yi xaw ma yow matale nga waaw léegi bu fekkee yow état bi moom architecte bi moom moo ko teg les fondamentaux moom moo ko teg espace yi moo war a teg yëpp moo war a def ni man war naa def ay daara de proximité comme ça xale bi bu dëkkee fii mën na dem si daara bi fii loolu c'est le rôle de l'État naka la koy organiser daal jërëjëf docteur mel na ni séddale nga responsable mais état ci ëppale buñ la dégg mel na ni parent bi am na ci daara bi am na ci mais état mooy ci ëppale ndax moo war a séddoo jàngale mën nga ko natt comme ni nga ko tuddee architecte bi nga jox sa bâtiment mu war la koo tabaxal war ci def faire 10 defal la faire 5 kooku mooy responsable kon mel na ni bu ñu la déggee responsable partagé mais gën na bëri Habib moom na la lépp pour état la moom joxu ci kenn joxu ci kenn mais laata ñu ñëw ci troisième question bi te mooy solution yi ñu seetaan benn élément te ñëw door a dëkk ci jotaay bi ko defee ñu noppalaale sama xarit bi noppalaale tuuti rawul nee na daara Cheikh El Hadj Omar xam-xamam fu mu jóge Cheikh El Hadj Omar Fouti yu xam-xamam boobu ngeen di dégg fan la ko jànge Maam Mor Anta Sali Maam Mor Anta Sali radiyallahu anhum Maam Balla Aïssa Maam Balla Aïcha Maam Maaram Mbakke Maam Maaram Mbakke Baay Sëriñ Laayeen Maam Sëriñ Laayeen Sëriñ Njaasaan Sëriñ Njaasaan ndax teguñu ay alluwa ci seen lupp ya moo ñooñu ndax jaaruñu woon ay jamono ñu fab yi alluwa teg ci seen i lupp sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla jàngalu ko moo ndax sallallahu alayhi wa sallam fitnaaluñ ko sax ci jàngal ko ba naj ko ba day fitna ja yegg na ba ñu bañ naj ko nag bés ko si lëf ba mu ànd ak fitna boo nga xam ne xaw naa sonn si lëf te it yàlla wax na sallallahu alayhi wa sallam ne ko demal ca Ubay ibn Ka'b nga jàng alquran mu déglu la te kat yonent bi sax yàlla weesu naag moom foofu lañ wàcce alquran ji moom yëpp terewul yàlla ne ko yow sama ndaw lii demal ci Ubay ibn Ka'b mu jàng alquran ji nga déglu mu jàng ci kanamu mu déglu la kon nag bëgg nañu ñu dimbalañ ci daara yi sëriñ bi ne kon bëgg nañu dimbale leen ci daara yi man
ci daara la bàyyi ko. moom mii ci daara la bàyyi ko. sama baay ci la bàyyi ko. baayam ci la bàyyi ko. ay sëriñam ci daara la ñu bàyyi ko. ay sëriñam ci daara lañ bàyyi ko. te njàngum daara. te njàngum daara kat. ak njàngum matt. ak njàng taal matt di jàng. ak alluwa. yore alluwa. leer ya cay bàyyi ko. leer ya cay bàyyi ko. manul bàyyi ko ci pilim. mënul bàyyi ko ci pilim. manul bàyyi ko ci électricité. mënul bàyyi ko ci taal électricité. manul bàyyi ko ci kaye. mënul bàyyi ko ci kaye. ñu dimbaleen ci loolu. nañ ñu dimbale ci daara yi. ba noppi nag kem talaay lu ngeen man ngeen dimbale ko ci ñaane daara yi. kuy dimbale nag nga xool sëriñ ba taalibe wër looy dimbale nga dimbalee ko. ànd ak ñu bàyyi leen la nga xam ne moom la seen maslaha laaj ca doxal seen daara ñu def. ànd ak nag ñu bàyyi leen liibar ñoom sëriñ saak taalibe ya la seen maslaha laaj ci ñu di ko doxalee seen daara ñu jox leen ca sañ-sañ ñu di ko def. bala ñoo soppi daara nañ fi génne dorog. waaye bala ñoo soppi daara bala ñoo supprimer daara nañ supprimer dorog. bala ñoo supprimer daara ñi nga xam ne dañuy bàyyi ko ci àll ba ànd ak maladie boo xam ne bi mën na wàlle ñu arrêté leen. waaye bala ñoo supprimer daara nañ défendre maladie yi jóge ci bitim réew nar a alak doomu aadama yi. lii day moom laa ko man. nee na moom day lii la wax. te itam su ngeen seetee. te it nee na bu ñu seetee nag. su fekkee ne ay fen la man rusuma ku ma ne Abdou li nga wax du dëgg. nee na bu fekkee ne moom daf ko wax te du noonu rusul ku jóg ci yéen ne ko Abdou li nga wax du noonu. su ko defee. su ko defee nag. asaatiida yi nga xam ne ñoom la yàlla jiital ci kanamu nit ñi ñu di leen xamal diine ji. jàngalekat yi yàlla jiital ci diine ji def leen ci kanamu jullit yi ñu di leen xamal diine. ñu di ñu waxtaane mbirum mag ñi fi nekkoon ak seen xam-xam ak ni ñu tërale l'islam bu mag si. waaye bu ñuy wax histoire l'islam fii ci réew mi nañ dale ca mag ñi fi jiitu woon ci seen xalaat yaak seen xam-xam yaak seen jëfandiku ya ba melal nu nii nu mel tey nañ koy waxtaane. xañ nañu ay fuqaha. moo ndax ñun yàlla daf ñoo xañ borom xam-xam yu jàng diine te dégg ko. ndax yàlla xañ nañu ay awliya. ndax yàlla xam nañu nag ay gaa yi yàlla ci biir réew mi. ndax yàlla xañ nañu ay sulaha. ndax yàlla xañ nañu nit ñi yàlla yiwal ba seeni jikko baax. ndax yàlla xañ nañu ay ulama. ndax yàlla xañ nañu boroomi xam-xam. ndax yàlla xañ nañu sunniyin. yàlla xañ nañu ndax ñu teg seen tànk ci sunna. xañ nañu. yàlla xañ nañu yooyu qualité. xam-xam amu fi. ndax xam-xam amul ci réew mi. amu fi. amu fi ankay. ñu ne ñun nag xamuñu dara. ñun nag ñu walbatiku rek ñu ne ñu xamu leen dara ñu ne yang ne xamuñu dara. alxuraan ji fi nag alxuraan ja ca Makka fi du benn la. alxuraan ji ñuy jàng ci Sénégal moog dañuy jàng ca Kaaba ga benn. boo ñun ñuy jàng wala laaliina. booye boo sax nuy ko jàngee bu ñeene wala daaliina ñun ñu ne wala laaliina. siinu bilaalin inda Allah wér na ndax Bilaal dafa ñuuloon kukk suy prononcé buy tudd siin bu tooy xeppaam ñetti tomb da koy wax siin mu wow comme arab yi di ko ree yi weex yonent bi ne ree ji def leen ci ndànk siinu Bilaal gi lu mu wow siin su tooy xepp la fa yàlla. bu ñu toroxal suñu bopp mel ne mag ñi liggéeyuñu wala ñu fi nekk duñu borom yi xam-xam nit du tuutal boppam. waaye seen mbindee bu ñu toroxal seen bopp mel ni ñun amuñu mag ñu fi jaaroon mais ba yar nu ci lii mel ni nun melu nu nenn waaye nit ku baax du tuutal boppam. fa tabaarakallahu ay nitan fii yoo xam ne jàng nañu fi. nee na fa tabaarakalla nit yu jàngee ci réew mi ngi fi. soo demee ci universitaire yi. boo demee ci universitaire yi yore diplôme yi. ci français. ci tubaab. ak lakkaarab. ak lakkaarab. du ñu leen mënal dara. du ñu leen mënal dara. ñun ñu xëy rek. ñun ñu xëy rek. ne duñu dara. ne duñu dara. nañu jéggi ñuy jàngal. waaw nañu jéggi ñuy jàngal. ana li fi mag ñi bàyyi woon. ana li fi mag ñi bàyyi woon. loolu mooy dox ci Sénégal. nee na Sénégal looloo fiy dox. ragal koo wax wala ñeme koo wax. xanaa kay ragal a wax wala ñeme ña wax a fi ne kay. kon mbokk yi gannaaw bu ñu bokkee déglu Papa Abdou Aziz Dabakh mu andilaat ñu lettre bu bees teq yal na yàlla sa mbërtal yan maa dem ci kawam saa bu Sénégal tolluwaa fii bu yëkkatee kàddu xol yëpp danañ ko nangul lam wax kon mel na ni message bi ñëwaat na bay ci aw waaram mu mel ni kon ñi li ñuy waxtaanee tey sax jiitu woon na moom mu doon ko waxtaanee kon lu fi yàgg la kon ñun daf ñoo dab it ñu di ci wax kon mënuñ ci wax lu raw li ci ñëpp wax woon léegi xam naa dañuy jéem a dem ci solution yi léegi am na bokk yoo xam ne ñu ngi ñuy déglu di ñu seetaan ñoom it ko ci xam ne daa am lu muy laaj wala mu am lu muy yokk mën na gars yi danañ ko officiel mais Abdou Aziz si ceew la ñu dalee en tant que ndaw loo xam ne yaa fi teewal ministère bi lan mooy solution yi fi ñu toll nii waaw solution bi dafa mel ni que commencé nañ ko def ndax démb madame le ministre dajale na
25 départements yu Sénégal yëpp ci grande mosquée. démb fa leen yendu presque pour waxtaan ci situation bi ñoom jox nañ ay propos yu bëree bëri yoo xamante ne mën nañu wax ne ñoom nangu nañ ne lii ñuy wax problème daara ak yolwaan solution mën na ci am. maanaam démb la woon jotaay bi démb la woon jotaay bi. macha allah macha allah jotaay boo xam ne ñoom confirmé nañ ne jotaay bi depuis indépendance ba tey mosul am jotaay bu mel noonu. ndax yëg nañ ne état bi tey tal na leen loxo président de la république. xëcc na leen taf leen ci boppam. madame la ministre xëcc na leen taf leen ci boppam. àgg nañ sax ba ci ne bu fekkoon dafa am obstacle yi nekk ci diggante état ak daara tey dajjeeku na. macha allah loolu la ñuy wax démb. donc loolu nag kon ñu ngi koy rafetlu kon jàpp nañ ne. li bloqué woon affaire bi rek mooy waxtaan d'abord. waa daara nangul état ñëw fekk si état waxtaan ak moom état tamit waa daara. ñu jël waa ji ci yoon bi ba xam lu muy wax allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. allo Oustaz Cheikh Tidiane bi tey. naam mbokk mi kan la. Cheikh Tidiane Diop Mbour. Cheikh Tidiane Diop Mbour yow la ñu déglu. ñu ngi lay nuyu di leen ziare. kay Diop. di nuyu sa gan yi di leen jaajëf. waaw waaw Diop. di beral nuyu al Oustaz Serigne Habib. waaw. xaw ma ko waaye macha allah kàddu yi rafet na tege na ci dëgg. dëppoo naa moom ci xalaat ci ngëm-ngëm. yal na yàlla yokk taxawaayam. may ko mébétam. amiin yaa rabbi. ci wàllu yar. man li mu wax état yëpp laa jël teg état. parce que état bu fekkee ñaari borom kër ñoo ko fal. kii mu tabaxal njabootam. utal ko jàngal njabootam. mu di leen fay. ñii jàng mu di leen neexal yore leen seen lekk. borom kër gee tànn alquran. mu seetaan ko. tabaxalul ko. utal ko ku ko jàngal. ñay jàngal joxu leen dara. ku ci génn di yelwal ñu di leen ramasse. ah. te ñoom ñëpp ñu yem même droit ci même réew. ana ni ko ni di tuddee wàllu jëng ñu ngi ñaawal jëng xale pour yar ko pour defar ko waaye ñaawaluñ borom kër gi fekk ci këram jëng ko ci kanam njabootam toroxal ko dem tëj ko. ñu ngi ñaawal nekkinu taalibe ci daara te ñaawalu ñu tëdd rëbës ak nañ fa tëddee ay kilifa ay borom xam-xam nit ku ne ma nga fa tëdd seen tëraay ba kenn ñaawalu ko. Sénégal li ñuy waxante dëgg te yàlla tax. gis nga àdduna day dox. mën na dox ci dundin mais diine yàlla moo ko rëdd tëral ko. diine dafa am nu war a tëddee. loo def ñu ne constitution bi am na ñu ko rëdd. est-ce que bañ koy rëdd. waxtaan nañu ak imam est-ce que waxtaan nañ ci sëriñ daara. est-ce que yëgal nañ ko kilifa diine yi wax lii ak lii lañ bëgg a tëral bañ leen waaw lii di l'islam d'accord na ko ñoom ñoo ber seen ruq tëral la ñuy tëral nas ko teg ko ci ndodd ñëpp te loo def ñu ne constitution bi est-ce que loolu dëppoo na ak diine di maye carte njaaloo njaayum sàngara mi dorog bi góor jigéen yi yëpp na te gàdd waxuñ ci ñu xatal sëriñ daara yi seen daara yi nit ki boo ko dimbalee bàyyi ko daaraam. waaw Cheikh Tidiane nga tënk ba ko defee ñu jàll parce que ñeneen nañ ci yoon wi tënk rek. macha allah kontaan nañ ci émission bi sëñ Abdou ñu ngi koy nuyu wax di ko ziar di ko ñaanal fan wér ak kawal doole. jazakumullahu xayran jërëjëf xam naa man toogalu ma fi état pour défendre leen. mais constitution bii passé bi ñu koy watee. sëñ daara yi mel ni classe ak Habib Ndiaye bii dañoo croiser les bras. dañoo waroon a dem wate ji xam ne constitution bi ci lañ bokk. waaw ñu xool bande yi ñuy wate ndax suñu intérêt ci wala suñu intérêt nekku ci ñu wate wala ñu bañ a wate. waaw défendre ma état de li ma gëstu xam ko rek laa wax. dëgg la d'accord kooku moom Cheikh Tidiane laa ciy tontu pour wax ko ne ko boobu moom am na ci faay boo xam ne. ci jàngkati diine yi lay dellu. xaaral ñu jël ko ci yoon wi allo. allo. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kooku sëriñ Cheikh Tidiane bi tey. ay naam kooku. waaw Omar Thiam lañ koy wax. Omar na nga def. ñaa ngi sant yàlla bu baax a baax. Thiam mbaa yaa ngi ci jàmm. ñaa ngi sant bu wér a wér. fooy wootee. maa ngi wootee asalaamaaleykum soriwuma leen. waaw bisimilah. di am mbégte lool ci waxtaan bi nga xam ni moom nga woote. di am mbégte ci ustaas bi nga daan muy sëriñ Habibou Ndiaye moomu.
waaye soxna soosu nga xam ne bi tam moo jógee université. loolu muy jàngale it bëgg nañ ci kàddoom lool. waaye itam kooku teewalee taay itam wax dëgg yàlla wane na ni nitu daara la. ndax ab jullit moom lu métti métti rek. ak loo mën a nekk xamal ni lay dëgg moom na nga ko nangu. te waxam da ngay gis ni moom daara la àndal. ñun nag problème bi da ngay dégg ñu naan xeexuñu daara nguur gi xeexuñu daara ay jullit lañ. waaye xeex daara gi mënut a weesu ña lay jox ay ndigal ak i tere ñooñu lislaam intéressé wu leen. ñoom li yàlla bëgg nee nañ yàlla bëgg doxut li yoon tamit bëgg doxut li yàlla xoraan di atte baaxut. ginnaaw kooku lay jox ay ndigal di lay jox ay tere nag su boobaa boo xeexu daara it yaa ngi ànd ak ñuy xeex daara. xam nañ ñoom ñëpp ay jullit lañ di ci ëpp. li ñu bañ la ñu war a bañ waaye nag ndax mën nañ koo bañ mooy wax ji solution yi ngeen wax nag pour mu mën a sotti mooy damaa gëm ni système bi ci boppam te mooy ni Sénégal di doxee xam niñ cee génnee l'islam te l'islam boobu fi doole loolu moo war a dañ lu mel ni li sëriñ bi jundoon sëriñ Muntaxa jundoon te waxtaan moom doon wax njëkk ñuy atte loola rek moo mën a am kilifa yi diine yi déggoo ci ay wax yoo xam ne bii danañ ko jox nguur gi moo xam dañuy def référendum xool nu ñuy dugale mbirum diine ci sunum réew attey lislaam dox ci ñun li nga xam ne bii mën nañ koo jëfandikoo li nga xam ne bii bëgguñu ko ñu ne lii bëgguñu ko mais bu fekkee dëgg la ñuy doxal rek ak démocratie lañ laaj dañ def référendum xool ñen ñoo d'accord ci diine ñu ci d'accord ñu gëm beneen diine itam ñu bàyyi leen seen diine waaye li ñu bëgg a doxal nii fekk sottiwuñ lii dox ci réew mi jàmpat yi day yokku musiba day yokku coow li day yokku waaye dara du faju jërëjëf Omar message bi jàll na jërëjëf wax ji mooy daal islam nañuy xeex dañuy leen ci xeexloo ñoom ci waaw jërëjëf Omar Thiam bu fekkee keneen nekkul ci yoon wi ñu ma jox Habib ma jox kon Serigne Bousso bu fekkee kenn ci yoon wi ñu jël ko door a ñëw mel na ni kenn nekkul imam yaa ngi ñu indi woon ay solution mel na ni départ bi baax na bu fekkee bi coow li xewee barki démb ak Njaay ministère bi dajee ngeen woote 25 départements yi ngeen waxtaan parce yéene waxtaan parce que nañ ko def jëne nañ ko wax a koy jëkk de faw ñu waxtaanee mbir mi état mënut a toog ci suñu xam réglé ko sëñ daara muy ndoog seen ko réglé ko ndax daf fee yàgg kon mel ne ni ba toom am na ngeen noxatabal intilaax ba def luñu mel loolu moom dañ koy saluer ñun ñëpp yaakaar naa ne mais ndax solution yi daara moderne ci la bokk waaw solution yi daara moderne yi ci lañ bokk waaw lépp lu concerne daara rek daara moom d'une manière générale mooy daara la moo xam moderne la moo xam traditionnel la mais daal ñëpp a fa daje dem parce que ñoom jël nañ kàddu raison yëpp a jël kàddu dem waaw vraiment kenn ku nekk wax li la naqari ak li nga bëgg tënk nañ fa sax ay tënk yoo xamante ne pour état la jébbal ko ministre bi ne pour mu wax ak état bi ci loolu la ca gën a am solo nag mooy la loi sur les daara ñu jàllale ko assemblée nationale ñoom loolu lañ gën a bëgg ñu ne lu tax boobaag léegi bañ ko bindee ba tey jàllul loolu mooy seen problème lu ko bloqué waaw loolu nag moo xam naa ci kaw la war a mën a nekk mais jàpp nañ ne daal mi ngi ci taabalu gouvernement bi yaakaar nañ ne lu démbule mun naa ubbi lépp jàll yow ki nga xam ne yaay chargé de communication de daara modernisation de daara lu mbundu dañuy moderniser njàng mi wala comportement bi wala nekkuwaay bi waaw modernisation ci ni ñu ko mën a déggee mooy lépp lu concerné daara rek te mu war a baaxal daara bu fekkee ne dégg nañ le mot modernisation ñun sax suñu ministère amee ko ministère de l'éducation moo ko amee waaye li ñu ci mën a wax rek ci niñ ko déggee ñun mooy jël maanaam tabax daara mettre ko dans de très bonnes conditions ba nga xamante ne environnement bu sell dana fa nekk waaw ki nga xam ne day jàng daara tamit mën a àgg ba ci sol parce que ñun man li ma gëm en tant que doomu daara moo di ne ñaar ñi yàlla daf leen yonent bi daf leen tagg xayrukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu azim def naa ne kii jàng al-Qur'an war nañ ko fekk ci moment bu neex mu sol lu rafet sol lu baax nekk ci environnement bu neex macha allah loolu moo jaadu ci moom kii jàng tamit kazalik loolu d'une manière générale mooy lépp loo xamante ne rek soo xewoon na ñu defaraat ko ba mu jekk waaw parce que mbokk mu am na ko wax léegi ci intervention maanaam ni état bi war a taxawoo kii jàngale ci école française Diop moo ko wax voilà noonu lañu war a taxawoo ki nga xam ne moom mooy jàngale ci moo jàngale alquran tey man damay waxtaan ak benn mbokk fan yi passé war a gudd booba sax li xewul doon waxtaan ci situation réew mi rek wuute yu bëri comme ni docteur na fi wax léegi lañ doon waxtaan maa ngi moom ak li xew ba dugg ci modernisation des daara ma garde turam ndax kilifa la ci réew mi kuy liggéey ci wàllu yoon la mu ne ma moom d'accord ci modernisation des daara ma ne ko lu tax mu ne li tax d'accord ci mooy mu ne kuñ fal ci ñun ci réew mi ñun ñu jàng beneen langue bi la ko dalee ci kaw ba ci suuf
balaa sa xol a dal wala sa xel a daj faw nga départ dem ci sukk ci kanamab sëriñ ñaan lu ko laaj koy orientation mu teg la ca kooka kon lam nekkoon baax na jarul moderniser mu ne moom foofu la sukkandiku ndax kooka lam nekkoon bu baaxutoon duñ dem ci kanam di ko jox laaj ay tawjiyaat ay orientation mu ne kon loolu tax moom d'accord ci mu ne ko loo d'accord mu ne gouvernement dugal loxoom ci daara jàppale leen teg leen fi mu teg école ndax d'accord ko ci loolu waaw d'accord naa ci loolu waaye modernisation ci déggin la mais man dama jàpp ne kiy jàngal daal dañ ko war a jox ak xam parce que état war naa mën a jël kiy jàngal alxuraan mu di ko fay salaire kooku ci modernisation la bokk. ñëw fekk ko fa mu nekk ci ruqam mu daal di ko tabaxal ci modernisation la bokk. fekk ko xale bi doon jël di yolwaan léegi mu daal di ko doteel jox ko lépp luy xale bi lekk kooku ci modernisation la bokk. jël jàngalekat bi formé waat ko defaraat ko te état bu koy formé du ma moo koy formé day seet waa daara ñoom ñu formé parce que waa daara am nañu am xam-xam yoo xam ne mën nañoo formé waat waa daara. daara formé seen bopp. parce que ñun ci suñu liggéey gis nañ ne am na ko xam ne mi ngi ci ruqam di jàngale mais xamu ci li muy jàngale dara gis nañ ko suñu étude mais am na koo xamante ne vrai nu mu tudd sëriñ daara la. comme ni ma ko joxee exemple ci fa ñu demoon ca Njaañ bañ mu ñëwee ñun constat en tant que doomu daara jaar ci daara xam naa ne fii daara moo fi nekk. waaw kon loolu yëpp ci modernisation lu yaatu la. loo xam ne dëgg la jërëjëf Abdou Aziz kon mel na ni jéego yi ministère bi seqeegum na ñëpp ñaan yàlla mu continuer parce que bu ñu wax ne situation moo ko indi rek ñu bàyyi ko. xaaral ma jël ki ci yoon bi ci ñëw allo. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. maam bi tey maa ngi ziar bu baax a baax. maa ngi lay koy delloo mbokk mi kan la. Xaadim Guèye. Xaadim Guèye Grand Yoff Xaadim yow la ñu déglu. alhamdulilah. waaw suñu bi tey damaa bëggoon a bokk ci waxtaan wi. bisimilah. di ab dongab daara nag. jàng ci daara ji ba jóge fi yor sama bitig di liggéey. waaye nag bitig bi daanaka sax ci wàllu alxuraan ak xasida yu mel noonu lay liggéey ba maa ngi wàcc daara ji. may doomu daara joo leen siin nag sama maam. Serigne Sow Mbacke moom Serigne Touba moo ko joxoon daara ca Touba nan bay Serigne Lay ñànk ñu bëri xam nañ ma juddu ci yaru ci xam ci lu bare di sant suñu abi moom baax a baax ndax li muy wax ni mu leer ci daara ku fi toog ci yéen ñooñu waxugu fi lu leer noonu maanaam mooy daara daa particulier tellement que maanaam mënuma laa wax fii ba suba ba ngoon maanaam méthode yi ci ne ak ni nga koy réaliser ba dongo bi mën a mokkal Alxuraan boo yoroon juróomi dong masala mënoon a misaal dongo bi fi nga koy jaar la mën naa bokk ak kee fi nga koy jaarale mën naa bañ a bokk ak kee fi nga koy jaarale kenn ku ne li muy jël ci bind ñii di jël suwoon ñii di jël mën a jël xaalisum di jël xaalisum ñii di jël robo mën a jël robo ñii yor di tar juróomi si nabar ñii di tar ñetti si nabar loolu lépp dafa bokk ci loolu si ne sëriñ daara da koy téye mu nekk ci boppam te loolu formation bi état mënu ko sax yàlla seet na ne sëriñ daara bi jàngal ab dongaam moom rek ko mën a téyewaat biir daara ji jox ko benn li tubaab di wax li leen wax classe bu ndaw ab classe muy jàngale mu koy jubbanti nangam ba muy sëriñ daara man suñu doon maa ngi nii yor sama bitig di jàngale waaye boo ma yóbbuwaatoon ci daara ji dafa mel ne nga génn woon jën ci ndox wi rek dugalal ko ni muy féeyee noonu lay mel maanaam dafa nekk loo xamante si ni bu ma la ko bëggee misaal mënu ma la ko sax misaal ak mënu ma ko sax wax ci làmmiñ maanaam day nekk loolu si ni ci dëmm rek lay nekk ak ci xol maanaam dangay nekk ak donga bi rek mën koo def ci moom loolu moo ci njëkk li kii di wax man damay ab jullit di taalibe murit di ko xamante si ni man sama bopp damaa jàpp ne Xaadim Guèye ku defal l'islam dara ba mu teg benn xottu miskil la man nga ko defal man damaa jàpp ne man nga ko defal defaloo ko bi defaloo ko kenn man mii nga ko defal ndax man damaa jàpp ne l'islam sama moomeel la man comme ni ko lu julli ñëpp jàppee contre ma internat yi contre ma modernisation yi yëpp waaye dama bëgg ñu xam ni modernisation lu ñu naqari moo ñu ko teg ndax li tax mooy bu ñu la modernisation si bi tey dee ko dégg rek waaye bu ñu nee dañ leen modernisation ñëwuñu pour tabax sa daara bala nga jàngale daanaka yow sa njàngale la ñuy mu doon ni modernisation programme boobu bu jàllee daanaka bi tey tur daara dee ko dégg waaye mokkal Alxuraan moom dootu am mën a jël kaamil Alxuraan bind ko lii te dootu gestu dootu am dekki dootu am jërëjëf Xaadim ay at ñaari at ñetta nga mokkal Xaadim message bi jàll na léegi ñu jàll ci kanam tuuti
waa kay jërëjëf Khadim mel na ni d'accord ci modernisation waaye nag benn affaire rek bëgg naa ñu di ci bàyyi xel wala fi dañuy wax ne bala ngaa toj gémmiñ ak sàmm da ngay xam lu muy walis waaw nañ bàyyi modernisation mu tegu ba xam bu fekkee baax na ñu ne baax na su baaxul ñu ne baaxul mais nag xalaat bu génn rek ñu ne baaxul moom d'accord ma ci xalaat génn na nañ ko saluer topp ko ba xam fu mu jëm waaye nag buñ ne baaxul ma dafa daal di handicapé dafay indi lu kenn xamul rawul solution yi lan la pour yow waaw man damay wax ci wàllu solution ni wax naa sax état du Sénégal ñu leen xam ngeen mot bi ngeen utiliser modernisation moo indi problème moo indi problème ci naka man leen am nga moo modernisation ni mu indee problème bi mooy nit ñi bu ñu ko déggee danaan li fi nekkoon yëpp la ñuy jaar daal di koy soppi modernisation boobu coow la indi ma ne nag man dama d'accordoon ci amélioration daara yi ma ne amélioration daara yi mooy tey damay jël këru magu diine yi am ci Sénégal yëpp kër gu ci nekk am nga daara ma ñëw ci wàllu nekkin ñu defar ko boobu normal ci wàllu dund bi ñu jàpp ci wàllu recrutement ñi nga xam ne dañuy jàngale ñu leen di fay ñu nekk fa ci wàllu santé ñu assurer santé xale yi ñu fay jàngale diine bu ko defee ci ëttu diine yu mag yëpp ba pare ñu nekk ñu soog a dem ci yeneen zone yi nga xam ne am na fa ñoo xam ni ràññee nañ leen seen wàllu jàngale seen xam-xam leer na ñu ni ñoo ñu yore ay daara ñu ne lan la ñuy def ba dimbale ñooñu ba seen daara gën a baax man loolu laa ànd terme modernisation boo gisee processus bi yéex lool ci lu bari ci la bokk parce que ñu bari duñ comprendre lan la ñu déggee modernisation non ak ragal lay jur dafa mel ni ak ragal lay indi ragal lay indi ci nit ñi ragal lay jur beneen bi ci topp nag xam naa ni projet de loi portant statut des daara lu baax la ci daara pour man amul tax lu baax la ci daara pour man parce que dina ni la ñu defoon école classique dinañ indi même moyens yi tegal ko école bi nga xam ni mooy daara loolu mooy avantage pour man dina war a ni liñ fay jàngale lan la kan mooy jàngale yan moyen dañ ko war a def ban infrastructure war a nekk ban environnement la war a nekk kon donc loolu ci loi portant statut des daara dafay génn yooyu anam boo xam ne day gën a ñoŋal daara gën koo dooleel te ñun Sénégal en fait comme ni ma wax daara dafa am solo ci ñun dafa bokk ci ñun daara dafa bokk ci Sénégal bu ñu dee xool ci civilisation ancienne yi daara ñaata yoon lañu am histoire ak ñi nga xam ni ñoo moomoon suñu réew kon donc pour ni kon daara nekk na loo xam ne ñun ñi nga xam ne ay sénégalais dafa war a nekk dafa war a yàgg dafa war a des ci biir suñu ëttu diine yi ndax forme la boo xam ni forme d'éducation la forme boo xam ni forme formation la parce que itam danaan tàggat ñi nga xam ne dañu nekk ci daara yi xale bi daan jàng ci daara boo ko gisee yenn comportement yi daan ko am fan nga musaan gis ñu naan xale bi dafa génn ci daara nga gis ko muy sànni xaar bus waaw amako de gisaguma ko de est-ce que mos ngaa gis loolu musul am ci Sénégal donc wane ni donc formation ba daan am ci biir njàngale ma daan am ci nii magum diine bu mu daan wax ak xale bi lu mu daan wax ak moom bu ko waxee loolu lay jëfe loolu moo tax ma ni man ci wàllu kii di mooy nañu améliorer condition daara yi nga xam ne ci ëttu diine yëpp lañ nekk ba pare ñu am projet de loi portant statut des daara pour améliorer condition daara yi nga xam ne dañu nekk Sénégal ba xam ne daara yi danañ am seen place boobu mat sëkk ci biir budget bi nga xam ne état du Sénégal daf ko réserver éducation daara am ci wàllu bi nga xam ne mais loolu faaw mu am loi boo xam ne moo koy encadré tay jërëjëf Raoul defe naa ne yow sa xalaat boobu da nga ci bëri ñoo ci d'accord parce que baatu modernisation ñu bëri daf leen dàq fa leen tiital ndax dañoo jàpp ne bu ñu tuddee modernisation rek daara yi daf fiy jógee ñu indi fi leneen mais li nga wax ni jàpp naa ne doo ci wéet ñu bëri danañ ci d'accord ak yow beneen bi statut boobu nga xam ne loi boobu Abdou doon na ko tudd léegi jàpp naa ne lu am solo la ndax suñ fexe woon ba mu taxaw kon li ñuy wate budget bi nga xam ne moom la ñuy jàngale daara yi daf ci daal di am ab cër mais su fekkee loolu taxawagut ba léegi ñoom ci lañ bokk gaa ndax ci réew mi lañ bokk ci ñuy fay impôt yi lañ bokk mais bokkuñ ci ñi ko war a fayeeku ñi ko war a duddee loolu it kon mel ne lu ñu war a jàppoon lu ñu war a xoolaat la pay Habib ma ñëw ci yow modernisation de daara solution yi noo ko gisee ndax modernisation nga gisee wala ñu bàyyi daara ci la mu nekkoon waaw man ni ma gisee solution mooy solution bi moom ñun ñëpp a koy bokk duñ ko bàyyee état duñ ko bàyyee daara ji duñ ko bàyyee parents d'élèves yi ñun ñëpp ñoo koy bokk li alquran wax ne ci suratu Rahd suma juumut aaya 11
inna allaha la yuxayiru ma bi qawmin xatta yuxayiru ma bi anfusihim yàlla du soppi li ci aw nit ndara bu ñoom dañoo taxaw ngir soppi li seen bopp moom xeet bu mos a taxaw lépp lu leen neexut ci seen biir suñu amee ak farlu bëgg tegee ci yoon rek danañ tegee ci yoon ndax li tax mooy yàlla waxaat ne ci suratu takwir su ma juumut aaya 29 28 29 liman saa minkum an yastaqima wa ma tasaauna illa an yasa allah rabbul alamin ku bëgg a tegee ci njub am nga yoon boo tegee ci njub dëgg la nag dara du leen soob ndara bu soob na yàlla mooy lu nit ki di bëgg rek fekk na yàlla dogal ko mu doog koo bëgg mais wax jooju saxaaba yi dañoo laaj yonent bi ne ko waaw fa bi mal amal isan bu dee ne laaye bi li mu wax wa ma tasaauna illa an yasha allahu rabbul alamin kon fa bi mal amal yonent bi ne leen kullun muyassarun li ma xuliq i'malu jëf leen rek kullun muyassarun li ma xuliq ku nekk li ñu la bindee da nga koy man muy xadis bu wér boo xam ne imaamul Buxaari indi na ko ci kitaabu tawhid ci baabu bi muy jàngale buntab wala qad yassarna al qur'ana li dikrin ci hadisu 6996 imaamul muslim moom itamit indi ko ci baabu kayfiyatu xalq aadama su ma jumul baabul qadar ci kayfiyatu xalq aadama wala kitaabul qadar baabu kayfiyatu xalq aadama moom itamit ci hadisu 4787 muy jëf leen rek kon nit ki na fexe ba jéem a soppi doxalinam kon système bi la ñu war a soppi kantaa nag daara ñu moderniser daara d'accord ma loolu dama d'accord ne état bi dafa am fu mu juum mooy dafa waroon a créer ay école coranique xam nga tey Cheikh Tidiane yéen xam ngeen ne ñi jàng alquran ba noppi ci njàngam alquran mi fii ci Sénégal ne ci daara ji jàng xam-xam bee ñu ne am nañ xam-xamu diina amul benn place bu leen état préparé la boo xam ne war nañ faa nekk amul yow mi dem jàngi arab ba am say diplôme am licence am magistrat ñëw toog amul dara lu la état préparé lu dul mu def la nga nekk ab jàngalekat ab jàngalekat dugal la fii boo ci amee sens sax lañ lay def nga nekk ab jàngalekat ci université jàngalekat bi ñu lay def sax da ngay gis ne yow sa xam-xam doo ko jëfoo parce que école yi ñu lay yóbbu ngay jàngale ci école français yi lay doon te loo fay jàngale kalbun xirdun baabun yooyu nga fay jàngale dégg nga amoo fa kuuru alquran booy joxe. mais arabe ngay jàngale kon état dafa war a créer ay école coranique école yoo xam ne dañuy jàng alquran ba mokkal alquran ñu jàngal leen arabe ci biir programme arabe bi mu am programme français muy franco arabe ñu prévoir leen ni ñii bu ñu demee ba war a def examen danañ def examen am bac am ay diplôme yoo xam ne état daf koy reconnaître su ko defee état mun leen di dugal ci ay barab ñu am ci luñ jàpp. mais diplôme boobu léegi abi am na. am na diplôme boo xam ne cycle bi soo ko toppee. waaw boo amee bac état bi reconnaître na diplôme boobu mën na la yóbbu université Anta Diop. ak waaw mais est-ce que am na ay école coranique yoo xam ne comme léegi. tey boobu yëguma ko diplôme bi rek laa yëg. jeex na kon loolu maa ngi koy jox état ñu def ko. nañ fexe def xam nga rawul wax na wax ju am solo foofu. tey foofu mu àndu naa ak moom. waaw mooy état dafa war fu mu tabax ne fii nañ fi jàngee tubaab. fii nañ fi jàngee sa diina. mooy nañ créer ay école coranique. parce que état bi fi ñu toll moo ko laaj. mooy 95% jullit ñi war nañoo am fullaak fayda bu toll ni président buñ fi fal te nanguwoo taxaw ci seen bëgg-bëgg ñoom ñu retirer seen mbir ci yéen mais duñ ko am te loolu man ñi ma ciy condamné mooy njëkk suñu kilifa ñun parce que wax du neex mooy bu mbir mi demee ba taxaw ñu ñëw yëkkati ay millions xëpp ko suñuy kilifa ñu jël millions yooyu wala milliards yooyu teg ko ci seen suufi waxande wala dugal ci seen banque dugg seen oto yu neex toog taalibe yeeg seen ndongo yi nekk ci àll bi war a jàng amuñ daara yu ñu jàngee war a liggéey amuñ fu ñu liggéeyee war a dund amuñ fu ñu dundoo coono dafay am ñoom nañ bàyyi xel ñi ci seen ginnaaw parce que nag nit bu la toppee da nga koy bàyyi xel mais topp la nga jël turu ñas laa sant turu mbàkke laa sant turu si laa sant ba tax na état bi bu jógee bu naan nañ dem ci këri diine yi bu demee kër Seydi Hadji Malick bu fay joxe la muy joxe yëpp foofa la koy joxe amul soxla ci raawul mi nga xam ne mu ngi fii moom yor daaraam di jàngale ba pare nekk waa parce que dañ naan raawul mii kat su ma jàppee kilifa gi jàpp naa ko kon naa jaar ci kilifa gi kon kilifa gi war naa bàyyi xel ñi ci gannaaw. jërëjëf Habib mel na ni message bi jàll na docteur Nafi ñu ñëw ci yow solution yi yow noo ko gisee waxtu bi li ci des daa bëreetul. waaw kon par rapport daal daara moderne bi man je suis d'accord ak Raoul. bu daara moderne tur bi modernisation bi. mooy problème c'est que lu fait di nga xam ne ñi fi nekk ñëpp dégguñu français. ba indi benn benn changement. mais lakkale loo xam ne mën nañu ko comprendre parce que boo nee daara moderne
oustaz bi sax ci boppam ma xamul ndax mën na ko nangu wala mënu ko nangu mais moderne bi déjà xamul lan mooy moderne parce que moderne dafa vaste soo dee dafa moderne parce que defaraat mu daara bi mu rafet rek loolu taxul rek loolu rek mun taxul ñu wax moderne parce que boobu mun nga wax damay restaurer ou bien damay réhabiliter mais si moderne bi lan nga pourquoi tubaab bi ne naa ngeen modernisation est-ce que li ñuy fay jàngale mooy moderne est-ce que technique enseignement bi est-ce que ordinateur la ñuy jàngee est-ce que li ñuy jàngalee mooy moderne lan moom moderne est-ce que structure bi mooy moderne c'est pas ma yóbbu la fenn di la jox ngay lekk di la jox ngay naan mais modernisation boobu dañu war a xool ñoom lan lañ ci mën a lan lañ ko déggee ñu traduire ko en wolof wala en langue nationale yi ñu nekk ci daar yi comprendre lan la ñuy fas yéene ñëw ci daar ko sax suba ñu ne ah yow li nga ma waxoon mais suba dina ne ah yow si d'accord nga si modernisation bi donc il y a beaucoup de choses yoo xam ne mën nañu ko dugg si modernisation bi mooy premier problème deuxième problème bi mooy daara école la daara école la lan la ñuy reproché woon daara yi mooy nit yi mën na fa jàng ñu ne da ngay dem ba bàcc alxuraan te doo am métier loolu moo doon indi si li indi daara moderne ci la waaw doo am métier mais état bi bu bëggee ku génn si daara bi nekk médecin wala nekk architecte wala nekk juge c'est possible na parce que am na langue bu mu jàngee pourquoi duñu def arabe bi mu obligatoire ki jàng alxuraan comprendre arabe bi moom mën na léegi su continuer fi Dakar ak lu ñu ti bari yaa oustaz tey mën na am université boo xam ne université bi arabe lay jàngale yow nga am nga sa wolof am nga sa pulaar am nga sa arabe nga dégg nga sa médecin boo ñëwee si hôpitaux yi fii ah nit yi wolof la ñuy làkk maladie fii wolof la ñuy làkk wala ay séeréer wala ay tukulóor la ñuy làkk l'essentiel nga am benn diplôme boo xam ni yow di état bi na ko reconnaître parce que problème mooy kan mooy jàngale ci daara moderne yi suba parce que loolu c'est un grand problème moo tax daara moderne yi il faut que ñu def nànk parce que bi suñu juumee si fondation bi rek tolle lay indi suba Sénégal déjà amuñu cohésion dañu def attention yow mode offre éducationnelle nga indi bu bees offre bi ñu amoon abri provisoire ba léegi gaa yaa ngi koy kaas grève enseignants yi ba léegi gaa yaa ngi koy kaas suba bu fekkee daara yi ay enseignants état bi di fay bi ñu ko grève bu ñu defee ay syndicat kan mooy perdre alxuraan mi mooy perdre parce que ñoom tamit état bi moo leen yor kan mooy jàngale naka la leen di évaluer est-ce que dañ leen di repêcher est-ce que mathématique bi moo nekk coefficient 4 alxuraan mi nekk coefficient 1 maanaam loolu da lu ñuy fooyee dafa am ay question de fond ci biir yoo xam ne dañ ko war a xool yu war a leer la dafa war a leer parce que nekk lu ñu war a fooyee léegi est-ce que jigéen ñi kese ñoo fay est-ce que góor yi kese ñoo fay jànge parce que bu fekkee daara boo xam ne am na jigéen am na góor kon léegi lan la ñuy sol ban tenue la ñuy sol parce que bu fekkee islam nga fay jàngi de nga fay moo tax nga ni man ma bëgg moderniser soi-disant daara yi kon xale bi dafa am lu ma war jigéen bi am na lu ma war a sol kan ma ko koy jëndal bu fekkee ñooñu amuñu moyen ainsi de suite léegi dualité programme bi man sama programme daara ak yow sa programme tubaab ñuy jàngale science naturelle yow ngay jàngale loo xam ne affaire u sëy la loo xam ne man estimé naa ne que xale boobu waxu ko jàng âge boobu ñu bokk benn programme ñaari enseignants différents ki jóge fee dañu xoolaat bu baax lu ñuy def dañuy xool enseignants yi nekk ci daara bi xool ñooñu nga xam ne jàng nañ daara ba pare naka la ñuy tàggatee ci enseignement moderne ndax dañ koy jàngale mathématique ndax dañ koy jàngal kii moom ba léegi ou bien ñu ne kuy jàngale ci daara bi ku bëgg jàngale ci daara moderne yi yow da nga war a jaar daara ba pare pour ñu xool donc man je pense que y a jërëjëf docteur waxtu yi dam nañu gan kàddu ngay tàggatoo man la ma war a tàggatoo daal c'est simple mooy damay dégg toujours ñu wax Sénégal émergent ma damay wax Sénégal émergent pour qui parce que bu fekkee problème bu ndox bi problème la électricité problème la diine bi problème ñu ngi tabax Sénégal kon kan lañ koy tabaxal parce que du société bi nga xam ne tas na ba pare lañ koy tabaxal kon chaque fois dem ni Sénégal émergent bi ñuy tabax autoroute yi di defaraat Sénégal muy rafet pendant ce temps société sénégalaise yi mu ngi normelu pendant ce temps Sénégal yi muy gën a muy gën a ndóol pendant ce temps Sénégal yi ñu ngi gën a xaajante ak ñoom kon le Sénégal émergent bi ñuy tabax fii pour 2034 ñu ngi koy jaay pour kan la tey loolu mooy sama question jërëjëf Cheikh Habib yan kàddu ngay tàggatoo li may tëjee gannaaw bu ma la santee gërëm la nuyu ñi ma toogat ci plateau bi yëpp
xanaa di jàmbat rek waxtu wu gàtt yu waaye sant yàlla lu duuf ci cin li yëpp xajut ci li duuf ci nag wi yëpp xajut ci cin li li Mouhamed Abdou waxoon rek lay tëjee Seyda Nafisatu tëjee si mooy nañ tabax nit ñi bàyyi dëkk bi buñ tabaxee nit ñi bu nit ñi tabaxoo ba pare ñoom danañ mën a tabax dëkk bi waaye buñ tabaxee dëkk bi bàyyi nit ñi ñoom ñooy retourné mabbu dëkk bi kon état nañ bàyyiwaat seen xel xam ne kat point yi ñu war a liggéey bëri na te itam lépp loo xam ne ñu ngi koy sémbu ñu jàngat yan conséquences ñoo ci mën a nekk ba mu étudier ko ba mu leer ñu doog cee dugg te alquran ñu bàyyi daara ya fañ ñëwoon créer ay école coranique dimbale daara ya dimbale boromi daara ya fa nekk te bañ di jël nag ndimbalu daara yi rek yóbbu ko ci këri sëriñ su mag si toog nañ di dem seeti daara yi ci boppam yóbbu fa ndimbal seet ña fay jàngale ñu dimbale leen dooleel leen bañ a bàyyee alquran ak boppam bu ñu ko bàyyee it nag alquran dana dem ndax kalimatullahi al-ulya waaye nag nañ ci def seen loxo ñu ngi nuyu ñëpp di ñaan réew mi yàlla na fi yàlla def jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di nuyu naataango yi ma àndat di nuyu sama sëriñ Cheikh Mouhamad Lamine Jim Ndiaye mi nga xam ne suma kilifa la di nuyu ñëpp di nuyu Oustaz Lamine Sall mi nga xam ne waroon nañ fee bokk toog xam naa kañ la ñàkk jot la yàlla defal ko jàmm. jërëjëf Cheikh Habib Cheikh Abdou Aziz yan kàddu ngay tàggatoo. xam naa bala ma tàggatoo damay ñëw ci modernisation bi tuuti rek fekkee may nañu. waaw bisimilah waaw c'est-à-dire modernisation. def naa bu ñu ko doon tënk ci mot arabe mooy ay tajdid wala beesal xëy na dara màggatu fi bañ koy beesal certes waaye nag man mën nañ ko tuddee sax amélioration si vous voulez maanaam fi mu nekkoon nga am loo ko defal. xam nga jël ki nga xam ne dafay jàngale alquran nga ne ko léegi am salaire a ngi nii 200 000 wala 300 000 mais kooku beesal nga ko. nga ñëw ne ko léegi daara ji vraiment ubbi naa benn inspection de daara bëggoon nañ nga dem fa état xam la. nga daal di dem présenté wu ñu la am sa carte d'identité nga mi ngi nii ñu ne dem utal dossier ak nangam ñu ubbi daara ji ndax gis nañ ay imam yoo xamante ne am nañ ko am na ko imam boo xamante ne biñ ko jàppal bañ jox ko autorisation mais daf ci kontaan ñëw war ñu ne vraiment li kontaan parce que wóor na ma ne tey état yi xam na fa ma nekk xam na moom mooy kat te ndimbal yooyu ngay wax am na ndimbal yoo xam ne day dem mais buy dem dafay dem ci daara ji nga xamante ne état xam na ko ndax xëy na du ñu mën a jël mooy suñu liggéey ñun ñëpp nag waaye nag bala ñoo dimbal daara joo xam ne état xam na ko vraiment ñu dimbale daara ji nga xam ne état xam na ko xam nga loolu bokk na ci modernisation système njàng mi aussi mën nañ ko gën a xoolaat état du moom mooy defar loolu dafay proposer xam nga état dafay proposer rek mais nit ñi ñooy dogal bu demoon bay tey def programme bu mel noonu mais waa daara lay associé. mais Abdou Aziz am na lu ma bëggoon layetlu mooy gannaaw bu rëq-rëq amee fi ne ndax da ngeen amati ngant ëllëg toog naan am na daara bu ñu xamul. waaw fi mu nekk nii moom fi ne nii waratu leen am ngant boobu gannaaw boo xamee ne coow am na. waaw rëq am na kenn ku ne di wax. te li ko indi mooy daara yi. waaw am na yoo xam ne état xamatu koon. waaw kon amu leen ngant fi ne ñàkk a xam benn daara. fi ne li ko dalee tey jii moom da ngeen a war a wër territoire Sénégal. mais bien sûr ci xam ñaata daara fi nekk. voilà ci loolu la ñu nekk actuellement nii fi mu nekk nii. dafa nekk lu rëy xam nga daara dafa bëri. daara li nekk ci gaar Sénégal kenn xamul ñaata daara la man jàpp naa ne sax état comme ne mbokk am na mbokk mi ko wax léegi état sax mënu régler lépp ndax état école primaire yii rek am na yoo xamante ci abri la ñuy jànge kon mënu régler waaye nag xëy na dana ci def jéego bu mag boo xamante ne waa daara nañ am lu ñu yëg tuuti parce que ni ñu leen beddee kaw ñun ñëpp xam nañ normal dana tane daal waaw man bu ma sañoon tey daara nekk ca kaw parce que daara moom formé ba tey fii ma toog jërëjëf voilà Raoul yan kàddu ngay tàggatoo ajouté ci ne li xew démb ba ministre bi recevoir waa daara vraiment ñu ngi koy saluer te yaakaar nañ ni solution bu rëy dana ci am incha allah ndax li obstacle bi nekkoon ci diggante daara ak état léegi dajje nañ ko ba léegi kenn ku nekk ñeme na sa borom xam nga daara dafa mësut a ñeme état ndax fii daara jaar ba agsi fi moo tax mësut a ñeme état tamit taxul mu ñeme daara ñeme wuñ ko mais nag léegi fi mu nekk nii loolu dajjeeku na ba léegi ñaar ñooñu alhamdulilah Rawal yan kàddu ngay tàggatoo man li may tàggoo rek mooy di wax ni bu ñu waxee loi portant statut de daara loolu concertation bu rëy la amoon Sénégal daanaka ñëpp waxtaan nañu woon ba gars yi tënk ba d'accord ni dañuy am projet de loi portant statut de daara ak ay décret d'application loolu jàngalekat yi ñu nekk ci kër yi diine yi ñu nekk ci yenn daara yi ñëpp daje woon nañu ak ministère de l'éducation ba def boobu liggéey kon donc foofu dama bëgg wax ni concertation amoon na fa maintenant li des nag mooy xam nga ñiy représenté nit ñi ci mbir yi ñoo war di gën a wàcc mbir mi ca base ba ñëpp gën ko xam parce que daara tey fii ci Sénégal fu nekk di fu nit dem daaraa nga fa mais est-ce que mën nañu contrôler loolu lépp kon donc loolu faaw mu organiser wu tam fépp fu ci mënti nekk am fu mu jokkool ñu xam ne diw ma nga fa di intervenir ci wàllu daara beneen bi ci topp mooy li ñuy wax ñun mooy
dañu bëgg xale yi Sénégal jàng seen diine ci anam yi gën ci anam yi beneen bi ci topp li ñu bañ mooy itam xale yi ñu leen di dóor xale yi ñu leen di xoqatal xale yi ñu leen di jëng loolu bokk na itam ci li nga xam ni suñu sañoon du am ci suñu réew ci wàllu tàggatoo daal mooy di wax ni état du Sénégal na gën a góorgóorlu jëmale ci daara yi pour que daara Sénégal nekk daara yoo xam ne ay daara modèle lay nekk wax moom moderne mais ay daara modèle la jërëjëf monsieur Raoul kon ñu ngi lay gërëm di lay ñaan yàlla tawfiq di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanatik di gërëm Abdou Aziz di ko ñaan yàlla tawfiq di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanati di gërëm imam Abibou Ndiaye di ñaan imam jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanatik di gërëm suñu jigéen docteur Nafisa di ñaan yàlla jëf ji yàlla bu mu neen yàlla na ko yàlla def fi misaani asanati di gërëm it mbokk yi nga xam ne mbaax rek moo leen ñor ba tax ñu fekke si jotaay bi yàlla nañ bokk ak ñoom yiw wi di gërëm suñuy réalisateur di gërëm suñuy preneur de son di gërëm waa rési bi xam naa kon mel na ni am na benn xale bu ñu wan ni Mouhamed Ndiaye dafa réer Kër Massar village la dëkk ci da xam naa soo réewuñu maa ngi moom papa mi ngi tudd Wiye Ndiaye numéro yi affiché ci écran bi 77 548 49 03 77 049 72 99 ku ko gis nga jokkoo ak ñoom nga jokkoo ak ñoom ci numéro yi parce que ku sa doom réer moom nekkatoo ci jàmm kon ku ko gis rek nga dimbale leen wan leen ko kon di ñaan yàlla di gërëm suñu réalisateur di gërëm suñu preneur de son di gërëm waarisi bi di gërëm caméraman yi liggéey bi képp koo xam ne sa loxo tàbbi na ci ba jaam yàlla yi mën ko seetaan ñu ngi ñaan yàlla boole ñëw yiw yi ñu ngi leen di jox rendez-vous dox daje ajjuma bi di ñëw insha allahu mawlana wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu طفلي حبيبي سنة